salaamaaleykum mbokki auditrice su Baol Média FM nii nañ leen bu baax a baax di leen ziar am mbégte di ñëwaat àndaat ak yéen seen émission seet ak xool tabian ñuy nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké ak mboolem kilifa diine kilifa aaday ci biir réew mi yëpp rek nii nañ leen bu baax a baax di leen ziar bu baax. di nuyu mboolem auditrice su Baol Média yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew nuyu nañ leen ziar leen di am mbégte nag fas yéene àndaat ak Serigne Cheikhouna Noreyni moom mi nga xamante ni mooy Serigne Cheikhouna Noreyni ñi me engagement moom la ñu fas yéene àndal tey ci émission bi comme niñ koy àndeek moom alxames bu nekk bu 21h jotee fii ci studio Baye Modou Diop kon bu ko defee rek dañu koy daal di bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci émission bi émission bi nag di seet ak xool tabihan pour képp koo xamante ni rek bëgg nga ci àddu nis tuuti rek ñu daal di leen jox numéro yi ngeen daal ci ànd ak ñun Serigne Cheikhouna maa ngi lay nuyu di la ziar baa yaa ngi si jàmm. ñu ngi sant bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah alhaji Fadal ñoo ngi lay ziyaare bu baax di ziyaare bu baax mbokki taalib yëpp di ziyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifatul aam li tariqatil muridin di ñaan suñu borom wéral ko yàggal ko fi barkib Cheikhul Khadim noonu la ñuy ziyaare suñuy ñaari waajur ak mbokk yi ñuy teewlu yëpp macha allah di am yéene addu suñu émission seet ak xool tabian ngeen koy am fii seen rajo Baol Média macha allah chaque jeudi 21h ba 23h ñoo ngi ziyaare bu baax a baax alaaji Modou Diop Thiat sama sëriñ bu baax bi gardien rajo bi di la ziyaare yow Cheikh Mamadou Fadal macha allah aja am na solo taarkàlla suñ bi kon noonu la ni ma ko waxee woon rek seen émission seet ak xool tabihan la ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni fii ci rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci Mbacke Baol tableau bi xàll ba jëm Touba ñuy wax ak yéen fii ci studio Baye Modou Diop. yéen ñi nga xam ne ba ngeen ku leen seetal ku leen xool seen ay tabihan mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala ngeen jaar ci 88 628 81 08 88 628 81 08 bu ko defee képp koo xamante ni rek bëgg nga ku la seetal ku la xoolal sa tabihan boo wootee rek incha allah suñu Cheikhouna dina la ko daal di xoolal ba mu leer nañ sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax di la wax naka gàmmu gi xam naa gàmmu gi moo taxoon nga ci ñëw de. Cheikh Mamadou Fadal gars yi namoon nañ la de. ñoo leen raw waaw dëgg la ndax appel yeeg question yi da ngay xamante ne ñoo ngi bàyyi xel émission bi macha allah da koo jar nag ndax xam nga émission seet ak émission xool tabian moom ñooy favori émission yooyu ëpp nañoo desal ginnaaw émission yooyu fi la aajo yi fajoo. fi la nit di xamee tabiam nit di si xamee saraxam xam si biddiwam ay boppam fëgg mu nekk si jàmm moo tax émission la yoo xamante ni ëpp na di gëj a def dañoo amoon lu ñuy gàllankooroon rek macha allah gàmm gi nag comme ni mu baaxoo demee rek féete nañ ko si jàmm ak passeef bu bari rek ci salaatu ala nabi macha allah. ñaan suñu borom nangu ko barkib Cheikhul Khadim. am na solo tarkalla comme niñ koy waxee rek xam naa di expliquer gars yi émission bi. ni muy doxee rek pour képp koo xamante ni rek bëgg na ci ànd ak ñun ku bëgg ku la seetal seet bi nag yaatu na sa jafe-jafe démb tey ak suba noonu la ko sëñ bi di décortiquer ak lépp loo xamante ni ay sarax la yoo war a génne sa jëmm yow mi nga xamante ni itam bëgg nga xool sa tabihan maanaam ngay xam say sarax waaye itam ngay xam sa digganteeg nit ki ndax baax na ak yu demee noonu yëpp rek yow mi dem comment dirais-je yow mi nga xam da ngay sañ ci kër wala yow miy tuxu wala yow miy tukki ak lu ci mën di am rek nga bëgg ci indi ay leeral yow mi feebar te xamoo lan moo ko waral itam nga bëgg ku la seetal boo jaaree ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 incha allah bu ngeen ci jaaree rek danañ daal di ànd ak yéen ngir yëf yi leer sëñ bi dañuy daal di ñëw ci xool tabihan comme ni ko gars yi di bëggee niñ koy leeral nan nga mën a expliquer ñi nga xam ne ñu ngi déglu te bëgg àddu ci mission bi. waaw. macha allah si question bi nga xamante ne mooy question bokk na si question bi ma gën a neex ndax ku nekk ak la nga yëngoog sa domaine comme ni ñu koy waxee tabian mooy nature ku nekk dafa am na suñu borom bindi am lu mu la moo ñaareel am nature boo xamante ne moom nga amee loolu nag mën naa nekk suuf mën naa nekk ndox mën naa nekk safara mën naa nekk ngelaw njëriñ li si yow nag boo ko xamee xam say sarax incha allah ak ubbeeku rek la lay jural ak aaru ak yokkute ci kàttanu suñu borom kon tabian nature la te suñu borom bind ak nit moo ñaale ko ak moom muy ànd ak moom ndax yàgg naa leeral na ñu baree ñoo ngi jàmbat ak tëjoog yu ni mel te fekk ñàkk fonk seen sarax moo ko waral kon
képp koo xam dafa dugg rek buñ ko leeralee ay tabi'am wax ko saraxam incha allah boo ko fonkee rek ay mbiram day daal di soppeeku mu nekk si jàmm incha allah te say mbir day dox ci kàttanu suñu borom ndax boobaa rawxaan bi wala boog tabi'a bi affaire yi day leer biddiw bi leer yaa ngi dégg boo si boolee sax di dàkk bis mu gën a neexate incha allah Cheikh Fadal dàkk bis comme ni ku nekk dafa am bis mbir moo soxla am nga bis sa bisu sarax boobu maanaam sa bis boobu nga xam ne moom nga amee bis boobu war nga see paseefu ci wàllu sarax waaye it bépp aajo boo am mën ngaa paseefu ci di ko ci dox ak waxtu génn biddiw bi sax nag waaw lu ku nekk dafa am moo tax nit ku nekk rek boo xamee sa tabian xam sa sarax xam sa biddiw incha allah rek say mbir mën naa dox ci kàttanu suñu borom yàgg naa la ko wax waaw am na solo kon mu ngi noonu ba tey rek di wax de képp koo xamante ni rek kon bëgg na xool tabixam bëgg a xam ay saraxam bëgg a xool comme tabixam mooy rawaan comme ñi ko xamul non non du rawaan bokkuñu lu leen wutale non dañoo bokkut tabian mooy nature rawxaan nag beneen façon beneen jëf la beneen moo affaire xamante ne bii moom it suñu borom ko bi d'accord ñoo bokk ku leen din daal waaw ñoo bokk mën ngeen a ànd ak ñun kon ci xool tabixam moom nan lañ ko mën a waxee beneen moo ci français nature ci olof xamaguma ko 88 la 628 19 05 88 628 81 08 képp koo xamante ni rek bëgg nga ku la seetal ku la xoolal sa yaram yow mi nga xamante yaa ngi feebar tëdd ci seen kër wala nga tëdd feneen rek jàpp ne sa feebar bi daal xamagoo lu koy saafara mën nga wootee ñu seetal la yow mi am ay jafe-jafe itam mu yéem la lool yow mi nga xam ne dafa mel da ngaa tëju te xamoo lu ko waral buntu boo fëgg rek mu mel ni daa gën a tëju yow mi nga xamante ni loo dugg rek mu yàqu looy waajal mu yàqu lu yéen nit yëg mu siiw mu yàqu nga bëgg yooyu yëpp am ci ay leeral lan moo waral loolu waaye itam nga bëgg ci ay saafara da ngay daal di woote rek bu ko defee ci 88. am na si ñoo xamante ni dañuy bëgg jël numéro bi waaye ni nga koy waxee wala boog boo ko waxee benn yoon mën naa jafe si ñoom si ñu jàpp ko waaw loolu day am 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 pour képp koo xamante ni rek bëgg na jël numéro bi ànd ak ñun bu ko defee rek incha allah ñu daal di koy jël mu daal di dugg wax li mu yittewoo sëñ Seexu naa daal di koy xoolal li nga xamante ni moom la yittewoo mu daal di jëflanteeg moom dinaa leen fii moom mooy Baol Média pour képp koo xamante ni rek bëgg nga xool li ci sa yaram incha allah boo wootee rek dañ la ko seetal wax la ca war waaye itam wax la nga xamante ni incha allah boo ko ca defee suñu borom mën na ko saafara ndax nee naa leen ko yaram bi waaw ñu bëree ni ma ko waxee sànq Cheikh Fadal ñu ngi jàmbat ak tëju te fekk ñàkk fonk seen sarax rek moo ko waral ñu bëree bëri ñu ngi jàmbat ay mbir yu sew sewaat yoo xam ne xamuñu lu ko waral ku nekk ña ngi fay dem di wut mënuñoo am te fekk xëy na rab moo leen gàllankoor wala seytaane wala boog cat wala képp koo xam ne nañ ko seetal incha allah nañ ko wax li ko gàllankoor ci kàttanu suñu borom man koo wax sarax yi incha allah waaye kon képp koo xam ne dafa bëgg ñu seetal ko incha allah wax ko li ko gàllankoor wax ko tabi'am mooy li ngeen wax rawxaan day jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08 incha allah ku si jaar nañ ko mën a seetal incha allah xoolal ko tabi'am wax ko ay saraxam incha allah boo ko fonkee rek jóg ci boppam ay boppam fëgg incha allah mu nekk si jàmm ci kàttanu suñu borom Cheikh Fadal kon nañuy xaar gars yi si numéro boobu naa dañuy reer 628 19 05 salaamaaleykum waaleykum salaam kilifa gi ñu ngi lay ziar mu mel ni rëcc na ba tey rek mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 bu dul loolu itam mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 81 08 88 628 81 08 bu ko defee képp koo xamante ni rek incha allah jaar na foofu dana daal di ànd ak ñun ci émission bi mu wax la mu soxla sëñ bi daal di koy jàppale ca la mu soxla ndax dinaa leen feebar mënul ñàkk ndax suñu borom moo ko bind waaye nag feebar dafa ànd ak saafara suñu borom feebar bu mu bind rek bu dul dee bind na la koy saafara waaw kon kenn ku nekk rek na bàyyi xel ne incha allah la koy faj yow yaay gëstu ba xam ko xam nga ki lay seetal xoolal lii la gàllankoor du la yàqal ab diggante du la yàqal dara dangay xoolal lii la gàllankoor wax la sarax yi xool la sa tabi'am wax la say sarax boo ko fonkee faaw say mbir dox incha allah sa yaram feex nga nekk si jàmm kon nit boo xamee kon loolu moo ko tax a jóg comme nit boo xamee saraxam waaw
jëfandikoo ak sarax bi mën na ci gis boppam. góorgóorlu liggéey. incha allah ay mbiram day dox. day dox ndax wàllu tabian la. sarax bi maanaam foofu rek nga koy dàkkee génne sarax bi incha allah fonk ko boo ko boolee góorgóorlu liggéey incha allah affaire day soppeeku ci kàttanu suñu borom. kon yéen soppeeku. incha allah ci kàttanu kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy déglu actuellement te bëgg a xam seen sarax bu ngeen wootee rek ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 bu ko defee képp koo xamante ni incha allah jaar na ci numéro yooyu danañ ko jël incha allah mu daal di ànd ak ñun mu wax la mu yittewoo incha allah suñu Seexuna Noreyni daal di koy xoolal ay mbiram ba mun ay jaaj après mu daal di koy jëfandikoo incha allah sëñ bi ba tey rek dañuy daal di ànd ak yow ci émission bi. ñëwaat ci wàllum seet ki nga xamante ni tey ñëw na di seetlu. waaw ki nga xam ne ñëw na di seetlu fekkee fii si rajo bi. fekkee fii si rajo bi moom ku dugg jël benn chiffre diggante 1 ba 16 ci kàttanu suñu borom yaram bi moom li ko gàllankoor ci kàttanu suñu borom dañ ko koy wax ko li ko gàllankoor incha allah bu fekkee seytaane la wala ab liggéey la wala cat la lu mën di xew incha allah dañ ko koy wax ci anim bu leer nañ boole ko man koo wax sarax yi incha allah boo xamee li ko gàllankoor xam sarax yi mu war a génne ci kàttanu suñu borom ay mbiram mën naa soppeeku mu nekk ci jàmm incha allah bu fekkee ne wàllu tabian bi it dañ koy daal di xoolal tabian bi incha allah wax ko sarax bi ci kàttanu suñu borom bu ko fonkee rek ay mbiram fëgg mu nekk ci jàmm kon yow mi nga xam ne da ngaa bëgg ñu seetal la xool la sa tabian incha allah wax la say sarax da ngay jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08 88 628 81 08 incha allah ku si jaar dinañ la mën a seetal xool la sa tabian wax la say sarax ci kàttanu suñu borom boo aajoo lépp lu mu aajoo rek incha allah solution yi dinañ la ko wax ci kàttanu suñu borom nga mën see sa bopp mën a fëgg incha allah nga nekk si jàmm ci kàttanu suñu borom mu nekk seen émission seet ak xool tabian ngeen si ànd ak Cheikhouna Noreyni ak Cheikh Mamadou Fadal Leuz Baol émission bi xool tabian moo ko tax a jóg ak seet incha allah yow mi ñuy door a dab bëgg ñu seetal la mën ngaa jaar si 88 628 19 05 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08 incha allah képp ku si jaar nañ la mën seetal wax la solution incha allah ci kàttanu suñu borom Cheikh Fadal. waaw am na solo kon mu ngi noonu yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci 88.5 incha allah bu ngeen bëggee ku leen xoolal seen yaram rek ba mu leer nañ incha allah bu ngeen wootee ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 bu ko defee rek incha allah ñu daal di ànd ak yéen ci seen émission bi nga xamante ni moo di seet ak xool tabian ñu daal di ci ànd ak yéen incha allah fii ci rajo Baol Média studio Baye Modou Diop ñuy ànd ak sëñ Cheikhouna Noreyni ngir yow mi nga xamante ni bëgg nga ku la seetal ku la xoola sa yaram yow mi nga xamante ni yaa ngi tëdd feebar xamoo lan moo la jot nit ñi naan la ngelaw moo la dugg ak yu demee noonu moytul diw ak moytul keek yooyu yëpp amul njariñ lépp solo mooy nga xool yow li la dal nga xool ko ba xam lan lañ lay wax nga xool lan moo koy saafara te lépp solo sax mooy nga xam lan mooy saafara li la dal mën naa am yow mi nga xamante ni da nga doon reer ba ñuy door a dab incha allah nga bëgg ñu seetal la seet gi mën naa nekk yow mi nga xam da nga am loolu gàllankoor ci sa yaram bëgg xam ngelaw la wala boog cat la wala ab liggéey la incha allah boo jaaree si 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08 incha allah nañ la si mën a jàppale man laa xoolal sa yaram incha allah xoolal sa tabian ci kàttanu suñu borom seen émission seet ak xool tabian ndax ñu bëree bëri ñoo ngi jàmbat ak tëju comme ni ma ko waxee mbokk yi waaye fekk ñàkk fonk seen sarax rek moo ko waral waaye sarax boo xasee ba xam fonk ko incha allah mbiri ci kàttanu suñu borom day soppeeku incha allah Cheikh Mamadou Fadal waaw comme ni ko sëñ Cheikhouna waxee rek comme noonu la képp koo xamante ni rek bëgg nga ànd ak ñun ci émission bi duñu taay di leen jox numéro yi pour ngeen mën ci jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 képp koo xamante ni rek bëgg nga ku la seetal sa yaram macha allah nga xool sa yaram lan moo la dat yow mi nga xamante ni sax da nga nekk ci biir kër gi mu bari ay coow ay jafe-jafe lool am ci
nga bëgg a xool lan moo ko waral boo wootee incha allah sëñ bi dina la ci indil ay leeral yow mi nga xamante ni tam da ngay tukki nga xool tukki bi ak nu mu mën a demee yooyu yëpp incha allah boo xoolee sëñ bi nag salaamaaleykum. waaleykum salaam sëriñ bi na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax mbokk mi na ngeen def waay. ñu ngi sant bu baax sëriñ bi ñoo ngi siyaar bu baax. mbaa yéen a ngi si jàmm. waaw sant bu baax Ousmane Sylla la. Ousmane Sylla. waaw. bëggoon ñi seetal la yaram bi xoolal la gàllankoor yi. waaw. wax la sarax yi xoolal la tabixa bi ak sarax yi ba tey. waaw. nga fonk say mbir mën a dox. waaw incha allah. mbaa yaa ngi liggéey rek. waaw maa ngi liggéey waaw. alhamdulilah da ngay jël benn chiffre benn numéro diggante 1 ba 16. waaw jëlal 3. chiffre 3. waaw. alhamdulilah mu nekk buntu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. mu ne bigal yow aji laaj ji kon waxal alhamdulilah. nee na alhamdulilah dal nga ci buntu bu mag. te mooy inna fatahnaa laka fathan mubiina. maanaam buntu ubbeeku gu bir gu fees goo xamante ni bi incha allah ubbeeku googu li fekk yaa ngi góorgóorlu liggéey incha allah fonk sa saraxu tabixa bi ma ngi ñëw si kanam fonk na nga ko xaar dégg nga. waaw. niki noonu gis nañu yiw wu bari lool. soo dee seet aw yoon nag wala tool dana baax incha allah dégg nga. waaw. da nga ci am wërsëgu yaatu ci kattanu suñu borom. waaw loolu dëgg la su dee tawat yaram nag mu ngi jógee ci bët bu aay maanaam cat moo la gàllankoor. maanaam cat moo la gàllankoor di waral xëy na yaakaar muy tas yu bari yeeg jafe-jafe yaram bi. waaw moo tax nee nag kon na nga xam ne cat moo la ko teg. waaw xam naa loolu nee nag sooy seet kër wala place nag na nga wutali penku dégg nga. penku waaw na nga wutali penku te bul sori. na nga wutali penku te bul sori te it maanaam boo wutalee penku bul sori ay kilomètres ngir wut fa place waaye na nga jëm boori penku rek tuuti rek. nga mën a xool nga mën a waaw incha allah te nee na nga muñ diirub juróom-ñaari fan incha allah dégg nga door saa jublu maanaam diggante boobu. da ciy toog mën a wutlu ay ñaan incha allah. moom rëcc na ba tey rek mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88. 88 628 19 05 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08 88 628 81 08 incha allah Cheikh Mamadou Fadal bu ko defee incha allah yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu xoolal la sa tabian ñu jël mbokk moom ñëwaat asalaamaaleykum wa rahmatullah. allo waaw. waaw yaaram na ngeen def waay. salaamaaleykum. waaleykum salaam mbaa yéen a ngi si jàmm. alhamdulilah. daf mel fi nga nekk daa xaw a bëri biir bi de tey ngaa dal tuuti. waaw acca. waaw mu mel ni moom rëcc at na ba tey da ngeen di jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628. 81 08 88 628 81 08 incha allah yow mi bëgg ñu seetal la sa tabian xoolal la sa yaram. seetal la sa yaram xoolal la gàllankoor yi comme ni ñu ko defee ki fi génn sànq incha allah mën ngeen a duggaat. yow mi nga xam ne dañu doon xoolal incha allah des na ay mbir yu am solo yu neex yoo xamante ne moom la siy xaar kon boo duggee ñu eggaleel ko ci kàttanu suñu borom kon yow mi ñuy door a dab te bëgg ñu seetal la sa yaram xoolal la gàllankoor yi incha allah wax la sarax yi ci kàttanu suñu borom boo jaaree si 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08 incha allah nañ la mën a xoolal tabian bi wax la sarax bi ci kàttanu suñu borom xoolal la gàllankoor yi yaram bi incha allah Cheikh Fadal. waaw mën ngeen ànd ak ñun ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 81 08 88 628 81 08 bu ko defee yow mi nga xamante ni actuellement yaa ngi ñuy bàyyi xel ci 88 point 5 mën nga daal di ànd ak ñun ci seen émission seet ak xool tabian mu nekk émission boo xamante ni njariñ la ci askan bi mu nekk émission boo xamante ni yow mi nga xamante ni yaa ngi tëdd sa biir kër am ay jafe-jafe yaa xam nga am jafe sa biir néeg wala sa biir kër wala sax nga am ko ci dundin bi nga bëgg a xool lan moo ko waral wala itam lan mooy saafara yi incha allah boo wootee rek danañ la ci xoolal ba mu leer nañ yow mi nga xamante ni itam yaa ngi bëgg a xam say sarax wala itam yow mi tëju nga bëgg a xool lu
ko waral ak yu demee noonu yëpp incha allah boo wootee rek danañ la ko xoolal ba mu leer nañ. yow mi nekk sa biir kër. yow bëgg a takk soxna nga nekk ak soxna si di xool ndax rawaan yi dëppoo na wala déet. ak lu ca yemb rek incha allah sëñ Cheikhouna dina la ci indil ay leeral yow mi bëgg a tukki di lijjanti ay kayit muy të. wala yow mi nga xam ne da nga bëgg a tuxu maanaam ngay wut kër wala nga yor oto bëgg ci ay ñaan. yooyu yëpp incha allah ku woote rek ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 boo wootee rek incha allah lépp loo ci yittewoo rek da nga ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noureyni ni mu daal di la koy xoolal ba mu leer nañ. du ma taay di ko wax feebar mënul ñàkk ci jaam bi waaye feebar boo gis rek suñu borom bind na la koy saafara lu dul ni feebaru dee moom suñu borom bind na saafara ba waaye saafara ba nag ci askan bi la ko jaarale ci ñenn ci askan bi. kon yow mi nga xamante yaa feebar te xamoo lan moo ko war a saafara kon wëral da nga daje ka koy faj incha allah ba tax saa su nekk rek ñu leen di rappelé waat li nga xamante ni moo di numéro bi ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 bu ko defee incha allah bu ngeen yëgloo rek danañ daal di ànd ak yéen salaamaaleykum. salaamaaleykum na ngeen def waaye asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw da ngay jige kii bu fekkee écouteur nga takk nga jige micro bi. alhamdulilah bàyyi nañ ci jàmm. waaw yokkal kàddu gi. bëggoon ñu bool si xol yaram bi gàllankoor yi ñu mën laa wax sarax incha allah léegi da ngay jël benn chiffre diggante 1 ba 16. jël nga 16 ans. chiffre 16. alhamdulilah mu nekk da ngay wàññi rajo bi après nga déglu ñu ci nga déglu ñu ci téléphone bi. waaw yaram. macha allah mooy buntu Seydina Moussa mu ne bégal yow borom jàmm ju bari ji jugal ci sa bopp nag nee na bul sàgganee mukk sa bopp. na nga jug ci wàllu kaaraange incha allah ndax sa diggante say noon boo taxawul bu baax mën na laa gàllankoor ci kàttanu suñu borom waaye nee nag say mbir yàlla jox na la ngànnaay bu baax a baax ci say noon comme li ma la doon wax sànq. na nga si jug bu baax a baax wut ngànnaay nag waxuma nga jug di wut ay paaka yu ni mel waaye kaaraange ngay wut rek dégg nga. waaw ci say noonu ci kàttanu suñu borom nee na sooy seet jigéen aw yiw am na ci bu bari lool maanaam jigéen goo bëgg a takk. wala boog xëy na soxla soosu bu la dabee ci jamono ji na nga xam ne ab buntu ubbeeku na si bu baax a baax dégg nga. nee na nag comme ni mu ko waxee ba tey sooy seet aw yoon tamit nee na aw yiw am na ca bu fekkee da ngaa bëgg tukki. waaye nag bu lor sa bopp ci yoon yi gars yi dégg waaye nag bu fekkee da ngaa bëgg tukki nee na incha allah aw yiw am na ca dégg nga. bu bari lool nee na nga saraxe 4 doomu góor dégg nga. soo defee loolu yàlla suñu borom dana la jox wërsëgu yaatu ci kàttanu suñu borom dégg nga. nee na sooy seet ab tool da nga ca fekk wërsëgu bari lool ci kàttanu suñu borom. su dee jigéen nag moom da koo baamtuwaat waaye comme que ñëwoon na si macha allah nee na sooy seet tawat na nga xam ne soo tëtët. rëcc na bu ko defee képp koo xamante ni bëgg na jàllaat rek ànd ngeen ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 salaamaaleykum. salaamaaleykum. allo. waaw yaaram na ngeen def waay. ñu ngi sant bu baax ñu ngi jégalu de crédit bi jeexoon. de amul solo mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. waaw ñu ngi sant bu baax man la Ousmane Sylla waaw ba tey waaw. yow laa doon leeral buntu Seydina Mohamed bi. waaw alayhi salaam. sallallahu alayhi wa sallam moom kay sallallahu alayhi wa sallam egg ca sax nag. moo jëloon 3. waaw. yaa jëloon chiffre 3 bi ah. waaw waxoon na ne bay wut place wutali lu wàllu penku dégg nga. wàllu penku waaw te bul sori nag maanaam te it bala nga see jug na nga muñ lu mat juróom-ñaari fan. taxaw ci wàllu ñaan ci wàllu kaaraange ak raxas sa yaram ak wàllu ubbeeku incha allah boo ko defee ba pare. waaw door see jublu suñu borom mën na la see defal tawfeex ci kàttanu suñu borom dégg nga. nee na boo ko defee da nga ko am ci kàttanu suñu borom. waaw incha allah moo tax mu daal di waxaat ne na nga jug maanaam di nga ci jot ci boo jugee ci wàllu ñaan. kon na nga jug ci wàllu ñaan incha allah jug ci sa bopp ci wàllu kaaraange ak wàllu ubbeeku ci kàttanu suñu borom. waaw nee na nga saraxe guro. dégg nga juróom-ñaari kilo guro yu weex incha allah. juróom-ñaari. kilo guro yu weex. juróom-ñaari kilo dugub.
non non kilo guro gu weex. kilo guro bu weex. waaw juróom-ñaari kilo waaw waaw. juróom-ñaari kilo incha allah boo ko defee dina baax dégg nga. waaw boo ko defee gis nga boo ko defee boole ko jug ci sa bopp ci kàttanu suñu borom. waaw affaire yi dina soppeeku loolu ci kàttanu suñu borom léegi da ngay joxe incha tur bi da ngay joxe tur bi ñu mën laa xoolal tabian bi dégg nga. allo. da ngay joxe sa tur ñu mën laa xoolal sa tabian ci kàttanu suñu borom. damay joxe. sa tur jox ma sa tur ma mën laa xoolal sa tabian wax la say sarax incha allah. waaw sama tur moom maam Góor Sylla lañ may wooye waaye Ousmane Sylla moo nekk samay kayit. waaw Ousmane lañ la tuddee daal ci sa nopp moom lañ tefle ci sa nopp. waaw Ousmane lañ ma tuddee waaw. Ousmane yow sa tabian hawa ayu la dégg nga maanaam ngelaw la. waaw ngelaw. léegi nag mu ngi noonu nag. gis nga mooy wàllu déplacement boobu ma la doon wax sànq rek yéen ñi nga xam ne seen tabian dafa nekk ngelaw. en général daanaka wàllu déplacement maanaam sax si benn bërëb da leen di jafe. da leen di jafe. yéen moom saa su ne da ngeen ni kërti dem fee taxaw fee dugg fee génn fee. allo mu mel ni rëcc na bu ko defee rek day daal di àndaat ak ñun ci 88 628 19 05. 88 la 628 19 05. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08. incha allah. 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08 pour képp koo xamante ni rek bëgg na daal di ànd ak ñun ci émission bi bëgg ko seetal ko xoolal yaramam incha allah bu wootee rek danañ ko xoolal yaramam waaye itam xoolal ko li nga xamante moo di ay saraxam waaye itam wax ko tabixam bu ko defee mu mën di jëfandikoo ay saraxam ngir mu mën koo jariñ kon nañu daal jël kooku salaamaaleykum. waaw. yaa ñëwoon sàng. waaw yaram na ngeen def waay. allo. sarax bi nga bëgg a xam. ñu xoolee yaram bi wala. Moussa moo jëloon 16. yaa jëloon buntu 16 bi ah. waaw. kon xaar ma eggale ak yow incha allah. ba tey Moussa rëccaat na Moussa da ngay addu ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala nga jaar ci 88 628 81 08. salaamaaleykum waaw. waaw man la Ousmane ba léegi réseau bi moo neexut de. yoo koy dafa mel ni sa réseau sa waay. léegi nag. mooy maa ngi ci kaw étage bi sax de. léegi. waaw yéen nag fu ñu leen fekk da ngeen bëgg wàllu dem ak dikk tey loolu tamit moo gën ci yéen dégg nga. waaw même ci wàllu liggéey loolu moo gën ci yéen moo waral te yéen doo leen féete tamit ci benn bërëb comme ni ma ko waxee sànq. waaw saa su ne da ngeen am yitte tuxu ndax seen nature moo ko waral dégg nga. soo leen tukkee moo gën a baax ci yéen dégg nga. waaw maanaam soo leen déplacé wu maanaam moo xam tukki la wala boog maanaam boo leen tukkee ak déplacement bu bari bi ci wàllu liggéey bi. moo gën ci yéen ci boo leen toogee. boo leen toogee. ñaanalu ma la ko yàlla sax waaye même kaso boo fa nekkoon sa déplacement noonu lay demee duñ la bàyyi rek ci benn chambre. waaw ndax nature moom daanaka day jouer ci sa dund ak saw doxalin. waaw ci sa doxa dem ak ñoom. léegi nag lépp loo xam day ñoree ci kaw garab maanaam wàllu fir wi rek fir wi dégg wàllu fir wi fonk ko di ko sarax incha allah. waaw wàllu fur wi. waaw maanaam man ngay jënd pomme wala clémentine wala banana. waaw man nga see comme que pomme sax xaw naa yomb mën nga koo jël di ko saraxe incha allah dégg nga. waaw di ko saraxe waaw loolu mën naa ko. boo ko fonkee rek jug ci sa bopp incha allah. waaw affaire dina soppeeku comme que nag nee na la nga jëm ci wàllu penku da ngay fexe gaaw jug ci wàllu ñaan incha allah. ci wàllu kaaraange ak wàllu ubbeeku bu ko defee incha allah rek boo jëmee foofu suñu borom mën naa defal tawfeex bu ñu la si gungee incha allah. say affaire mën naa dox ci kattanu suñu borom dégg nga. baax na incha allah waaw. incha allah baax na incha allah. baax na jërëjëf après bu bala ngaa jeexal nga joxe sa numéro. waaw boo ko toppee ba émission bi jeexal incha allah. baax na kon ba ci kanam incha allah jërëjëf. am na solo ba tey rek di leen fàttali numéro bi pour ñi nga xamante ni rek ñu ngi bëgg di ànd ak ñun mën nañoo jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 bu ko defee rek incha allah ñu daal di ànd ak yéen seen émission seet ak xol
tabian waaw seeta xool tabian bu ko defee rek képp koo xamante ni dugg na rek dina ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni ñëwee engagement tarkal la mu seetal la ba mu leer nañ kon yow mi nga xamante ni actuellement yaa ngi ñuy bàyyi xel nga bëgg a xool sa yaram yow mi bëgg a dugg ci ay projet di xool ba xam nu war a tëddee incha allah boo wootee rek siñ bi dina la ko xool ba mu leer nañ yow mi nga xamante itam da nga bëgg a takk soxna di xool rawaan yi ba xam dëppoo na am déet wala lan lañ ci war a dolli ngir mu gën a ñoŋ bu ko defee rek incha allah boo wootee yow mi nga xam ne da ngay samp kër maanaam sanc yow miy tuxu yow miy tukki yow miy jënd oto yow miy ak lu mu mën di doon rek incha allah boo wootee rek ngir bëgg ñu xoolal la ca sëñ bi dina la xoolal comme ni ma koy waxee rek bu ngeen bëggee sax ma xoolal leen incha allah problème waaye jaar leen ci 88 waaw 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 sëñ bi ba tey rek dañuy daal di ànd ak sëñ Cheikhouna bu leen leen tegtal ay sarax yu am solo yoo xamante ni kenn ku nekk war na ci daal di bàyyi xel ngir mu mën a laa jëriñ donte ni saraxee sëñ bi lu am solo la waaye xam sa sarax dara gën a koo neex waaw dara gën koo neex Cheikh Fadal ndax ni ma ko waxee sànq dafa bëri lu ma koy baamte nit dina nekk fi di jàmbat ak tëjoog yu ni mel te fekk ñàkk fonk saraxam rek moo ko waral waaye sa saraxu tabian boo xasee ba xam fonk ko incha allah bari ko góorgóorlu liggéey rek affaire day soppeeku loolu ci kàttanu suñu borom comme yow mi nga xam ne ngaa bëgg ñu xool la sa tabian wax la say sarax incha allah waxaale sax sa comportement incha allah boo jaaree si numéro bi incha allah dinañ la ko mën a xoolal yow mi nga xam ne nga yëg ay gàllankoor ci sa yaram xamoo lu ko waral fu ne yaa ngi fay seetlu fu ne yaa ngi fay ñaanlu yaram bi di diis ñu jël mbokk moom ñëwaat asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw yaaram na ngeen def waay ñu sant bu baax. da ngay wàññi rajo bi te nga déglu ñu si téléphone bi waaw wàññi naa ko. mbaa yéen a ngi si jàmm bu baax a baax ñu sant bu baax. tur bi ak fooy wootee tur bi ak fooy wootee Touba. Touba ngay wootee léegi da ngaa bëggoon ñu seetal la yaram bi xoolal la gàllankoor yi waaw. wax la sarax incha allah lépp rek. baax na léegi jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16 jëlal 4. chiffre 4 saa ñeme nga 4 ñeme nga 4 de waaw 4 waaw. alhamdulilah mu ne bégal yow aji laaj ji dégg nga ci li ngay sàkku bu dee ci wàllu wërsëg la wala boog wàllu jëflante sa digg ak ay nit incha allah suñu borom na la sa defal tawfiix ci kàttanu suñu borom dégg nga surtout bu fekkee wàllu wërsëg boo doon sàkku maanaam wàllu xaalis booy wut ci kàttanu suñu borom boo si góorgóorloo rek jóg ci sa bopp incha allah di nga si am lu kawe sa njort incha allah dégg nga nee na suñu borom dana la musal ci lépp looy ragal incha allah maanaam sa noonu yi nga xamante ne maanaam ñoom ñoo ngi koy jéem boo góorgóorloo ci wàllu ñaan incha allah kenn du mën si yow dara ci kàttanu suñu borom nee na da nga mucc ci noonu yëpp incha allah nee na sooy seet jigéen joo bëgg a takk incha allah nee na aw yiw am na ca dégg nga nee na sooy seet jigéen joo bëgg a takk incha allah aw yiw am na ca bu bari lool woo xamante ne boo ko takkee ci kàttanu suñu borom seeni mbir mën naa neex incha allah waaw. nee na nag sooy wut xaalis comme ni ma ko waxee sànq ma ngi fi door a egg sax sooy wut xaalis da nga ci am lu kawe sa njort incha allah maanaam kon boo góorgóorloo liggéey rek jug ci sa bopp incha allah xamal ne di nga am xaalis dégg nga waaw. xaalis bi ngay kërti di wut suba ngoon di nga si am lu kawe sa njort incha allah boo góorgóorloo jug ci sa bopp incha allah nee na sooy seet tawat nee na ngelaw la ngelaw la wu jigee ci saytaane alhamdulilah ma ngi wax ne nag suñu borom dana la jox doom ju barkeel ci kàttanu suñu borom dégg nga incha allah nee na sooy seet wërsëg wala mbir mooy sàkku na nga bind innal muslimina wal muslimaati aaya boobu nga bind ko ba mu egg boole ko suufas marché ak reenu rostil nga sangoo ko incha allah yàlla dana la jox lu kawe sa njort incha allah waaw. léegi joxeel tur bi ñu xool la tabian bi Ousmane yow yaa ki fi jóge sànq yéen a bokk tabian bi muy ngelaw dégg nga waaw yéen ñi nga xam ne seen tabian dafa nekk ngelaw nag fu ñu leen fekk da ngeen bëgg wàllu dem ak dikk bëgg ab déplacement te it loolu tamit moo gën ci yéen dégg nga maanaam déplacement di tukki wala boog di voyager gis nga loolu maanaam loolu moo gën ci yéen dégg nga maanaam moo gën ci yéen ngeen toog benn place rek di liggéey am déplacement boobu di jënd ak jaay wala boog daal ngeen di déplacé wu di voyager ak dama ko ñëw
moo gën ci yéen moo gën ci yéen incha allah dégg nga. ah boo ko defee ci kàttanu suñu borom na la defal tawfeex ba nga am si lu kawe sa njort incha allah ne waaye nag na ngay saraxee wàllu furu lépp loo xam ne rek day ñoree ci kaw garab maanaam wàllu ay pom ak yooyu dee ko fonk di ko saraxe incha allah. waaw fii yooyu. waaw loo saraxee rek lu dul loolu baax na waaye nag sa saraxu tabixa bi moom ngir nga mën a correspondre ak moom mën a juboo ak moom incha allah boo ko fonkee rek mbir mën naa sottee ko ci kàttanu suñu borom. waaw. leer na nañ ñaa. leer na waaw. kon baax na jërë ngeen jëf. jërëjëf ziare ma Mouhamadou Fadel moomu. Cheikh Mahamadou Fadal sama waa ji nee na waaw ma ziara bu baax waxal ak moom ñaari baat. maa ngi koy ziar bu baax Fall. Fall maa ngi koy ziar bu baax a baax. jàmbaar jërëjëf kon. am na solo kon noonu la bu ko defee rek incha allah dañuy daal di ànd ak yéen rek ba tey ci 88 628. 19 05 88 628 19 05 dañuy daal di jël kooku di yëglu incha allah. salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi maa ngi leen di ziare. ñu ngi lay delloo ziar alhamdulilah. waaw man de dama bëggoon ma xoolal samay mbir rek. waaw soxna si da nga bëggoon ñu xoolal la yaram bi. waaw. xoolal la gàllankoor wax la sarax yi. waaw. boole ko xoolal la nature bi maanaam tabian bi wax la sarax yi ba tey incha allah. waaw. waaw tur bi ak fooy wootee. man Touba laay wootee. da ngay jël benn chiffre diggante 1 ba 16. waaw baa ma jël 1 kon. chiffre 1 nga jël ah. waaw. alhamdulilah mu ne bégal yow aji laaj ji yaa ngi si buntu Seydina Yuusufa alayhi salaam dégg nga. mu ne bégal yow aji laaj ji ci lii ngay laaj suñu borom dana la wërsëgal lu bari ci kàttanu suñu borom ci li ngay sàkku. bu fekkee ne yaa ngi góorgóorlu liggéey boole ko jug ci sa bopp incha allah na nga xam ne di nga ubbeeku ci kàttanu suñu borom na nga fexee rek wut wàllu kaaraange ak wàllu ubbeeku rek mbiri dina dox incha allah dégg nga. incha allah nee na suñu borom na la jox li ngay sàkku moo xam kër la wala boog leneen la wala boog wàllu xaalis la incha allah. incha allah nee na su dee góor goo bëgg nee na da nga ci jot ci kàttanu suñu borom. incha allah. waaw ban sarax dama xamoon bëggoon a xam ne yéen sarax maa ngi jégalu eggagut dafa am ko doon woote moom laa doon coupé léegi nee na su dee góor da nga ci jot incha allah su dee nee na su dee tukki ci kàttanu suñu borom na nga jug da nga am xéewal incha allah dégg nga. incha allah su dee tawat yaram nag ma ngi tukkee ci aw ñam boo xam ne da nga koo jëfandikoo. fi la ay wu toppee waa incha allah ay ñaan yu am solo ñoo ngi fi yoo xam ne day raxas aw yaram sekkati lépp loo xam ne da see nekk te waru see nekk incha allah dégg nga. neen na nga saraxe na nga sarax ginaar wala ab gàtt dégg nga. ginaar wala ab gàtt. waaw ginaar wala ab gàtt boo mënee boolu ñoom ñaan ñëpp tamit baax na. waaw boo noppee jox na ay tegtal incha allah xëy na ba émission bi jeex ci kàttanu suñu borom bu ñu déggantee. dañ la mën a teg ci yoon incha allah mën naa la xasal yaram ba mu set wecc boolu ko nga aaru incha allah dégg nga. da ngay fexee topp émission bi ba mu jeex naa joxe numéro bi incha allah. waaw yéen numéro bi ku leen ci woo dina leen jot bu ngeen émission bi jeexee. waaw ku si woote di nga jot ñi fi ne waaye bu fekkee man sama jëm bopp samay numéro bopp laa yor. léegi da ngay joxe koy joxe ci rajo bi wala après. waaw après dinaa ko joxe bu émission bi jeex incha allah. waaw baax na. léegi da ngay joxe tur bi ñu mën laa xoolal tabian bi. waaw Fatou Gueye. Fatou yow sa tabian 3 bi la suuf la dégg nga. suuf la. waaw kon nag lépp loo xamante ne bii day ñoree ci biir suuf maanaam bis ni ki tey. del fexee jënd kilo gerte di ko saraxe bu fekkee mën nga ko. kilo gerte. waaw kilo gerte bu fekkee mënoo ko. ngay jënd mbuusu gerte bu fekkee dërëm gerte gu ñorul dégg nga. gerte gu ñorul waaw gerte gu ñorul même ay pomme de terre rek ay carotte yi yëpp rek yii di ñoree ci biir suuf say sarax la dégg nga. waaw boo ko fonkee incha allah mbiri dina soppeeku yéen ñi nga xamante ne bii nag seen tabian dafa nekk turaab yu suuf fu ñu leen fekk da ngeen nekk ay nit ñu sedd waaye nag am ngeen aw tàngoor ak naqari deret goo xamante ne kenn du ko gis ci seen kanam lu dul da ngeen a mer. waaye nag boo ngeen meree rek bala ngeen a giif man ngeen a tukkal àdduna. yàlla baax na boo jógee ci sa bopp incha allah rek soppeeku dina am ci kàttanu suñu borom dégg nga. incha allah Cheikh Fadal kon ma ngi noonu kon leer nañ. waaw leer na kay jërëjëf. baax na incha allah solution dina am incha allah. incha allah. yàlla baax na ba ci kanam kon incha allah jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf boo ko defee képp koo xamante ni rek ba tey bëgg nga àddu. incha allah boo jaaree ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628
81 08 képp koo xamante ni rek bëgg nga ànd ak ñun ci émission Seeda Xool Tabiha incha allah boo wootee rek danañ la xoolal ba mu leer nañ waaye itam danañ la jox sa ay sarax yu am solo comme ni ma ko doon junjee léegi nii rek yow mi nga xamante ni yaa ngi ñuy déglu nga am ay jafe-jafe te bëgg ku la ko xoolal ba mu leer nañ incha allah wax la ci ay sarax ya da nga ca war a génne waaye itam lan nga war a jëfandikoo ngir mu saafarawu incha allah boo wootee ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 bu ko defee incha allah képp koo xamante ni rek jaar nga foofu wax la nga yittewoo incha allah suñ seexu naa nooree nii dana la ko xoolal ba mu leer nañ daal di lay jox ay sarax waaye itam ay ñaan ay tegtal yu am solo yoo xamante boo ko jëfandikoo incha allah di nga ci daal di génn ak jàmm ba mën a taxawaat sa ay yitte yow mi amoon ay njàqare tamit nga naan lii nu may def ba génn ceeg nu may def ba dugg ceeg yu demee noonu te doo xam lu ca war a xew après yu demee noonu danañ la xoolal nga mën cee dugg ci bismillah génn ci alhamdulilahi rabil alamin kon képp koo xamante ni rek mu ngi ñuy déglu te bëgg ànd ak ñun mën na jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala mu jaar ci 88 628 81 08 88 628 81 08 sëñ bi daa mel ne nga doon séparé ay sarax yu demee noonu yaa ngi ci doon wax lu am solo ci ki nga xamante ni mu ngi jëfandikoo sarax. waaw surtout nag bi nga xamante ni moom la xamal boppam. muy lii nekk saraxam. maanaam bi moomal boppam. looloo gën suñu fàllu gis nga sarax boobu boo ko fonkee yàlla xam na ne boo góorgóorlu rek affaire yi day soppeeku ci kàttanu suñu borom. dana def mel ni xam naa. waaw gars yi dañu laa jàpp tey. léegi gars yi ñoo jaar ci 88 628 ba tey rek nañu fàttali gars yi numéro bi 88 la 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08. incha allah rek bu ngeen fi jaaree danañ leen jël bu des fois nag réseau bi day daal di naqari mais lu ci mën di am rek da ngay tenté pour nga mën a dugg ñaari possibilité la mën nga jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi jaar sëñ bi. maaleykum salaam. allo. allo. waaw. ñoo ngi lay ziyaare bu baax. mu mel ni rëcc na soxna si mën nga jaaraat ci 88 628 19 05 mën nga jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 mën nga jaar itam ci 88 628 81 08 88 628 81 08 salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay ziar. waaw yaaram na ngeen def waay. na ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm. waa ñi am jàmm baax a baax. tabaarkalla tur beeg fooy wootee. tur beeg fooy wootee. maa ngi woote Touba. waaw da ngaa bëggoon ñu xoolal la yaram bi xoolal la gàllankoor yi. daa bëgg ñu xoolal ma waaw. ñu xool lépp rek lépp. waaw loo gis rek xoolal lépp rek. kon ñeme nga toog di ma xaar kon ñeme nga. ñeme naa kay. jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16. jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16. 1 ba. waaw da ngay jël benn chiffre benn numéro diggante 1 ba 16. jël naa numéro 5. numéro 5. alhamdulilah boobu mooy buntu Seydina Ibrahima mu ne bigal yow aji laaj ji dégg nga. alhamdulilah ci li ngay sàkku nee na am na wërsëg bu bari lool woo xamante ni ma ngi lay dëgmal si ci kàttanu suñu borom boo góorgóorloo liggéey rek incha allah jug ci sa bopp dara mën na koo bañ a gàllankoor incha allah dégg nga. cat nag na nga ci taxaw ndax lépp loo xam ne nar nga koo am rek ak lu mu la jege ak lu mu la jege moom bu fekkee ne da nga amee cat moom suñu borom mën naa def maanaam mën naa gàllankooru daal mën naa gàllankooru. kon na nga xam ne boo jógee ci cat rek raxas sa yaram ba mu set boole ko aaru incha allah lépp lu dëgmal si incha allah bu dee aw yiw mën naa def suñu borom mën naa def tawfeex ba nga jot ci kàttanu suñu borom. nee nag sooy seet jigéen incha allah da nga si jot ci kàttanu suñu borom dégg nga bu dee jigéen goo bëggoon wala boog xëy na fan yi mu nekk sa xel jublu si la. da nga si jot ci kàttanu suñu borom dégg nga na nga si am xel mu dal incha allah. nee nag sooy seet tawat ci sa yaram ngelaw la mi ngi nekk ci sa biir di wëndeelu jëm ci ñaari wet yi dégg nga.
ak ñaari tànk yi ak ñaari tànk yi neen na nga saraxee ab gàtt maanaam na nga wut man ngaa wut bay boo wutee bay incha allah bay wu ñuul ci kàttanu suñu borom nga sarax ko bu ko rey nag dégg nga da nga koy jël yéen ci sarax ngir yàlla nga sarax ko benn waay mag wala xale góor wala jigéen lu mu si doon baax na incha allah dégg nga nee na nga musul ci seytaane maanaam wàllu seytaane na nga ci jug bu baax a baax te nga bind lam yekku ni boole ko reenum sayir incha allah nga naan ko ci kàttanu suñu borom da nga wér loolu nag xëy na mooy tegtal bi mu si joxe waaye bu émission bi jeex incha allah bu ñu si déggantee am nañ si ay sangat ci kàttanu suñu borom dégg nga yaram bi dina feex incha allah te di nga nekk si jàmm incha allah waaw yàlla baax na incha allah léegi kon loolu moo la gàllankoor da ngay joxe tur bi ñu mën laa xoolal tabian bi wax la sarax bi incha allah. sëriñ Mbàkke Lo maanaam tur bi xam nga sëriñ bi moom ndax Mbàkke Lo nga tudd wala boog sëriñ bi ci la bokk dañ ko say tifli ci sa nopp. sëriñ Mbàkke Lo la léegi kon moom tabian bi maa yu la dégg nga ndox la kon bis ni ko tey jëlal soow féetewal soow di ko saraxe ci kàttanu suñu borom dégg nga gis nga lii boo ko fonkee boo ko liggéey incha allah di nga ma woo ne ma gis naa si lu kawe sama njortu ci kàttanu suñu borom waaw maanaam soow wala heure boo xam jàpp ne na ngay jënd ay sachet ndox di ko saraxe ci kàttanu suñu borom heure boo xam jàpp ne soow moom lu jàpp ne rek dee ko saraxe bu fekkee benn mbuus soow bu fekkee dërëm sax baax na boo ko fonkee ci kàttanu suñu borom dina baax dégg nga allo waaw léegi nag mu ne yéen nag ñu baax xol ngeen maanaam seen xol moo rafet seeni jikko ci wàllu mbaax ak rafet xol bu ñu ko doon lim kenn du ko jeexal ba tey seenu cofeel ci bëgg maanaam ci bëgg seen wàllu bëgg nii seenu cofeel ci bëgg day tar loolu rawatina ci toppatoo gone ak yërëm ko waaw ndax bu doon jigéen fi ne day doon ndey ji seex li ñuy wax ndey ji seex waaye nag li ma la moytuloo mooy maanaam fi weer wi fi mu matee dee ko moytu lool ndax foofu moom ak sag yëngu-yëngu mën na faa yomb lool waay waaw maanaam weer fi mu matee dee sa moytu coow te nga fexe daal bu fekkee mën ngaa tëj sa gémmiñ bañ see boole wax ju bari moo gën ndax foofu bu ñu fi eggee seen ndox day yéeg waaw moo waral foofu seen ngeen am fa jafe-jafe wala boog ay yéen nekk si mbir yi day yomb lool dégg nga waaw dégg naa waaw boo ko fonkee incha allah rek suñu borom mën naa defal tawfiq waaye heure boo xam ne weer waa ngi mat ñu jëm si ñaar fukki fan ak juróom-ñaar jëm si fa weer yu jeexee moom incha allah na nga fexe góorgóorlu ak sàmm loo man ndax coppet ne la càpp si kaso bi moom mën na la faa yomb lool waay te loolu moom kenn bëgg ko macha allah kon yàlla na si yàlla musal incha allah boolu ñu si musal ñun ñëpp amiin yàlla baax na incha allah bu émission bi jeex waaw soo moom féetewoo ak moom dégg nga mooy saraxu tabian boo ko fonkee rek boo ko góorgóorlu liggéey mbir yi dina dox incha allah dégg nga leer na nañ ñaa yàlla baax na incha allah bu émission bi jeex rek da ngay jël numéro bi après ñu mën a jëflante ci wàllu seytaane gi incha allah yàlla baax na bu émission bi jeex non naa joxe sama numéro ci kàttanu suñu borom yàlla baax na ba ci kanam incha allah aci kon Cheikh Fadal ki leen yëglu léegi mën na ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 bu ko defee incha allah bu ci jaaree rek danañu ànd ak moom. incha allah bu loolu itam mën na ànd ak ñun ci 88 628 81 08. 88 628 81 08. 88 628 81 08 bu ko defee ñu ànd ak ñoom. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi jaar kilifa gi. maa ngi jaar bu baax. waaw yaram na ngeen def waay. sant yàlla bu. mbaa yéen ci jàmm bu baax. alhamdulilah. dangaa bëggoon ñu xoolal la yaram bi xoolal la gàllankoor yi. waaw. wax la sarax bi ak saraxu tabian bi incha allah. déggu ma bu baax. dangaa bëggoon ñu xoolal la yaram bi xoolal la gàllankoor yi wax la sarax bi ak saraxu tabian bi. waaw. incha allah da ngay jël benn chiffre diggante 1 ba 16 dégg nga. waaw. da ngay jël benn chiffre diggante 1 ba 16 ñu mën laa xoolal mbir yi. jël naa numéro 4. numéro 4. alhamdulilah boobu mooy buntu Seydina Idris
mu ne bégalee aji laaj ji ci li ngay sàkku bu fekkee wërsëg la woo xamante ni maanaam da nga koo seq ak mbooloo mooy jëflanteel ñi war laa jox dara na nga xam ne di nga si am lu kawe sa njort dégg nga bu fekkee ne looy góorgóorlu nag di liggéey na nga xam ne boo góorgóorloo incha allah boo ko jugtu sa bopp ci kàttanu suñu borom di nga si am lu kawe sa njort incha allah neen nag sooy wut xaalis da nga si am lu kawe sa njort ba tey nee na sooy seet tawat nag ngelaw seytaane la bu jógee ci seytaane suñu borom nag dana la jox doom dégg nga dana la jox doom joo xam ne joo am barkelee doon te ñëpp koy dégg ci kàttanu suñu borom mooy noonu kooku coupé na ba tey rek dañuy daal di fàttali numéro bi gars yi rek pour ñi nga xamante ni ba tey ñu ngi bëgg a dugg mën nañu ànd ak ñun ci 88 628 19 05 salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah yaram. waaw Aïdara Mbengue Touba Kër Ñang. Aïdara Mbengue Touba Kër Ñang. waaw dama bëggoon ñu seetal la yaram bi xoolal la gàllankoor yi. waaw. wax la sarax bi. waaw. ak tabian bi ak sarax bi incha allah. waaw bu ko waaw. defee nga mën di am xaalis ah. waaw. da ngay jël benn chiffre diggante 1 ba 16. 10. chiffre. numéro 10. numéro 10. waaw. chiffre 10 nga jël. alhamdulilah waaw dégg naa ko. mooy alhamdulilah boobu mooy buntu Seydina Souleymane dégg nga alayhi salaam. moo ngi lay bégloo ne di la wax ne. boobu mooy buntu Seydina Seydina Souleymane alayhi salaam nee na bégal yow aji laaj. allo waaw. mu ne bégal yow aji laaj. ci lépp. nee na loo tànn incha allah nee na maanaam sa point bi nga tànn dafa leer. say mbir leer incha allah. waaw. maanaam diggante bi nga nekk nii lépp looy sàkku incha allah rek boo si booleeg ñaan ci kàttanu suñu borom mën na laa defal tawfeex ba mu sotti ci kàttanu suñu borom dégg nga. waaw nee na dana la bégal yow aji laaj ci lépp loo tànn kon na nga xamante ne ay mbir dafa ubbeeku yoo xam ne mën ngaa profitoo jug ci sa bopp ci wàllu ñaan incha allah dox projet yi suñu borom mën naa def tawfeex mu sotti incha allah. waaw. nee na sooy seet jigéen joo bëgg takk da nga ci jot incha allah dégg nga. waaye nag na nga fexe ba képp koy dugg rek na nga xool seen tabia mën a xool seen diggante ndax seen mbir dëppoon ak déet boole ko jug ci wàllu kaaraange seen wàllu yaram. waaw. ak seen wàllu kaaraange say ndax kaaraange say tamit am na. nee na sooy laaj tukki incha allah da nga ci jot ci da nga ca dem incha allah ci anim bu neex da nga ci am barke incha allah. waaw. sooy laaj lu nekk ci loxol buur wala nasaraan wala ab yahud incha allah yàlla dana la ko jox ci kàttanu suñu borom kon maanaam li ma la wax sànq moom lay dëggalaat ndax li ma la wax sànq moom lay dëggal ndax nee na la maanaam bégal ci lépp loo tànn kon na nga xam ne buntu dafa ubbeeku boo xam ne na nga si profité incha allah. waaw rëcc na ba tey rek mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 bu dul loolu itam mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 salaamaaleykum. salaamaaleykum sëñ bi. ñu ngi lay ziar kilifa bi. rahmatullah yaram doole ziar bu baax kilifa. na ngeen def. waaw sant bu baax alhamdulilah. tur beeg fooy wootee. waaw man de mu koy lef xam naa ne tur bi. léegi da ngaa bëggoon ñu xoolal la xoolal gàllankoor yi. waaw dama bëgg nga xoolal ma daal jafe-jafe ak gàllankoor yi. wax la solution bi incha allah. incha allah. yàlla baax na ci kàttanu suñu borom jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16. waaw damay jël si numéro 9 rek. numéro 9 saa yow engagé nga 9 ak doole de. waaw gisoo ñi. alhamdulilah mooy buntu Seydina Jibril dégg nga. amal xel mu dal dinaa ñëw si xéewal yi indi ak gàllankoor yi solution dina si am incha allah ci boo ñaanloo dégg nga. incha allah mu ne bégaleew aji laaj ci li ngay laaj alhamdulilah. nee na suñu borom dana barkeel mboolem li ngay laaj incha allah. nee na sooy sàkku maanaam li ngay laaj bu dee tukki. na nga jug incha allah dina baax ci kàttanu suñu borom. lim la wax sax kay mooy jugal waaj nee na bu fekkee ab tukki moom jugal waaj incha allah buntu ubbeeku na waaye nag gaal yi moom bu si yéeg. loolu moom man maa la ko waxal sama bopp moom dégg nga. incha allah nee na suñu borom dana la jox li nga yittewoo ci kàttanu suñu borom ci lu gaaw boo fonkee yi mu lay wax ba lu ko jug ci sa bopp ci wàllu ñaanlu incha allah. na nga saraxe kon li ma lay saraxeloo mooy. wutal ñetti kiloy dugub maanaam ñetti kiloy pepp. ak ñetti kiloy mboq. incha allah nga tiim ko. jàng si fatiha ba mu egg. ak ñetti ida jaa nga yéenu koo saraxe ngir sunu borom maanaam yéenu koo saraxe ngir yàlla.
di nga si am ngërëm suñu borom boole ko am si aaju ju faju ci kàttanu suñu borom dégg nga di nga wér te di nga am aaju ju faju ci kàttanu suñu borom dégg nga nee nag sooy laaj tawat nag joxe na ab tegtal ci kàttanu suñu borom ak yi muy àndal incha allah am na si yoo xamante ni bii nag xëy na pour mu jàll si rajo bi moom nangam sangam waaye buñu si déggantee incha allah ba jëflante si ci wàllu ñaan ci kàttanu suñu borom mbiri dina ubbeeku dina neex incha allah dégg nga incha allah waaw naa jël sa numéro nañ la si jàppale ba sa aaju mën a faju incha allah waa xam naa da ngay teeru diggante bu 23h di jot dinaa joxe numéro bi incha allah incha allah bu ko defee naa la wax fi may fekk na nga xam ne yaram bi dina fiix ci kàttanu suñu borom dégg nga incha allah solution dina am léegi teñ laa xoolal tabian bi nga joxe tur bi wala nga koy leb waaw incha allah ati bismillah waaw léegi joxe tur bi ñu xoolal ndax xam nga saraxu tabian waaw ëpp naa ñàkk xam boo ko fonk ndax sarax yi ñi lay digal bokkut ak dara ak saraxu tabian waaw Aliou Guèye waaw léegi xama jël la suuf jox la allo allo mu mel ni coupé na bu ko defee rek joxoon na la tur bi yaa ko déggul Aline Gueye léegi numéro yi ñuy laaj mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05 salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. salaam. waaw yaram na ngeen def waay. sant bu baax. tabarkalla mbaa yéen a ngi si jàmm. alhamdulilah. dangaa bëggoon ñu xoolal la yaram beeg gàllankoor yi ah. moom coupé na nañ jël kii Cheikh Fadal. salaamaaleykum. mbokk mi ñu ngi lay ziyaar bu baax mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm baax a baax. tabarkalla tur beeg fooy wootee. Moustapha Touré. bëggoon ñu xoolal la yaram beeg gàllankoor yi. waaw. wax la sarax beeg saraxu tabian bi incha allah. waaw incha allah. waaw mën naa nekk incha allah da ngay jël benn chiffre diggante 1 ba 16 dégg nga. waaw 8 laa jël. chiffre 8 nga jël. waaw. waaye moom jël na chiffre 8 ñu mën koo xoolal diggante bi incha allah mu ne buntu Seydina Ayuba alayhi salaam mu ne muñal yow aji laaj ji nee na nga muñ dégg nga. waaw. da nga ñaan ci yàlla sooy seet jigéen nee na aw yiw amu ca. waaw. ndax da nekk si ay xat-xat yoo xamante ne point yi nga xamante ni moo tëju dafa bari. waaw xëy na loolu na nga muñ incha allah da nga xam ne ñaan mën na ko régler ci kàttanu suñu borom après solution dina am dégg nga. waaw su dee ay tool yoo bëgg a jublu ci wàllu mbayum dër wala boog ay tool daal nee na aw yiw amu ca. waaw. ba tey nee na sooy seet aw yoon na nga muñ tuuti ndax aw yiw amagu ca. waaw. na nga toog tuuti incha allah ñaanlu balu ko fonk ay sarax ci kàttanu suñu borom affaire dina soppeeku ci kàttanu suñu borom dégg nga. mel ni rëcc na ba tey rek mën na àndaat ak ñun ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 bu ko defee képp koo xamante ni rek bëgg na àddu mën na jaar foofu ñu daal di ànd ak moom salaamaaleykum. maaleykum salaam. ki dafa gi ñu ngi lay ziar. ngi lay ziar. bàyyi nañ ci jàmm waay. ñu sant yàlla baax yi alhamdulilah. tur beeg fa wootee. ah. tur beeg fan ngay wootee. Touba. bëggoon ñu seetal la yaram bi. waaw. waaw mooy sa yaram. xoolal la gàllankoor yi. waaw. wax la sarax bi. waaw. xool la tabian bi ak sarax bi ba tey ah. waaw. mën naa nekk incha allah jëlal benn chiffre diggante 1 ba 16. 15. chiffre 15 saa sori nga de. allo. ma ne ko sori nga. waaw. alhamdulilah chiffre 15 nga jël ah. waaw. alhamdulilah mu ne bégal yow aji laaj ji. waaw. gis na aw yiw ak wërsëg bu bari macha allah. ah. nee na nag li ngay sàkku da nga ci am lu ko da nga sa am aw yiw incha allah mooy lu kawe sa njort ak fajuk aju ci kàttanu suñu borom. waaw. yow nag li ngay sàkku soo ca defee ñaan. mu mel ni moom tamit rëcc na ba tey rek mën ngeen ànd ak ñun ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 bu ko defee incha allah ñu jël ko salaamaaleykum. allo waaw ku baax gi dama dag kër bi daa kii woon daggoon léegi réseau bi. waaw daa daggoon waaw bisimilah man la Aliou Guèye waaw. waaw fan laa tolloon ak yow. waaw maa jëloon numéro 9 bi léegi. yaa jëloon numéro 9. yaa ngi toll. moom moo doon xool waaw maa jëloon numéro 9 waaw tabixam bi moo doon xool tabixam. numéro 9 nga jëloon léegi
numéro 9. numéro 9 waaw. waaw numéro 9 nga jëloon. léegi mu ne. waaw. buntu Seydina Jibril la. léegi bégal yow aji laaj ji. Mhm. lu mu waxoon suñu borom dana barkeel mbooleem li ngay laaj macha allah. léegi nag xam nga dañoo tolloon si waroon laa jox sarax bi dafa mel ni. waaw loolu foofu lañ tolloon waaw. kay kii la ñuy dagg. léegi sarax bi ma lay digal mooy. Mhm. da ngay jënd ñetti kiloy dugub. ñetti kiloy pepp ak ñetti kiloy kilo mboq. dugub waaw. ñetti kiloy pepp ak ñetti kiloy mboq dégg nga. Mhm. nga tiim ko. waaw. jàng si fatiha bu sell. Mhm. ak ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxuluuna fi dinillahi afwaja Mhm. fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. da nga koy jàng juróom-ñaari yoon. nga tafli ko ci dégg nga. incha allah. na nga ko tijjee nag ab salaatu ala nabi mooy sallallahu ala muhammad sama xarit. incha allah man nag li ma bëggoon a xam doguma la sax li ma bëggoon a xam mooy man la sama sarax lan la. loolu dinaa ci ñëw. sa saraxu tabian di nga ko xam léegi incha allah yow kay xaaral ma pare si saraxu gàllankoor bii rek ba pare. incha allah léegi gis nga lii boo ko defee. ci kàttanu suñu borom da nga koy saraxe ngir yàlla. di nga si am ngërëm suñu borom te di nga si am aaju faju ci kàttanu suñu borom dégg nga. incha allah léegi tur bi nan la ma xoolal tabian beeg sarax bi Aliou. Aliou Guèye waaw. waaw yow sa tabian maa yu la ngelaw kii la ndox la ndax la. dégg nga. incha léegi bis ni ko tey na nga si boole soof. xam nga lee saraxu gàllankoor la waaye bii nag saraxu tabian la da ngaa war a saxoo ak moom. bis bu set incha allah dinañ ko saraxe dégg nga. soow fukki dërëm wala 100 francs wala boog benn sachet ndox sax wala boog benn mbuus ndox bu juróom baax na. incha allah wallahi boo ko fonkee boole ko góorgóorlu liggéey faaw mbiri dina soppeeku incha allah. dégg nga. baax na jërëjëf léegi leer na nañ. waaw leer nañ kay ko baax na incha allah léegi solution bi incha allah ay yoon am na ci da ngay taaxi lu tuuti rek boo di 23h bu ñu joxe numéro bi. incha allah après incha allah ñi ma laa wax fi nga baax ñu na fekk ci jërëjëf. kàttanu suñu borom yàlla baax na. góorgóorlu leen liggéey rek dina baax incha allah. 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 mën ngeen a ànd ak ñun itam ci 88 628 81 08 88 628 81 08 seen émission seet ak xool tabihan yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel actuellement ci 88 point 5 ngeen bëgg ku leen xoolal seen yaram bu ko defee rek dañuy daal di ànd ak ñun ci 88 628 19 05 salaamaaleykum. salaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaw soxna si na ngeen def waay. yaa ngi fi. mbaa yéen a ngi si jàmm. xanaa réeragoo doo yokk kaddu gi. reer naa kay. da nga yokk kaddu gi dégg nga. léegi da ngaa bëggoon ñu xoolal la. am na solo ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom xam naa. non non ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ban ngeen a jaar ci 88 628 19 05 des fois réseau mooy dagg gars yi moo tax képp koo xamante ni rëcc na rek day àndaat ak ñun ci 88. léegi 600 dama am benn laaj. fii laa koy laajee si biir émission bi. gars yi dugg soxla numéro bi. mën nañu jaar ci 88 628 19 05 salaamaaleykum. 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 waaw mu mel ni moom tamit rëcc na mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 waaw xaar ma joxe sama numéro ba pare wala. siñ bi 88 la 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 88 628. waaw 81 08 bu ko defee képp koo xamante ni rek daal dinay bëgg a ànd ak ñun yéen a ngi seen émission seet ak xool tabihan pour képp koo xamante ni bëgg na ko seetal ko xoolal ay mbiram yi tëju ndax des fois nga am ay yitte lool dem doxi ko du mujj sotti ñu jàppal la kii mu jafe lool jaar leen ci 88 628 19 05 salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam. kilifa gi ñu ngi lay ziar. waaw man la Mamadou Dia. Mamadou Dia. Seydina Mamadou Dia. waaw. mbaa yaa ngi ci jàmm. sant yàlla alhamdulilah. naka liggéey mbaa xaalis a ngi am bu baax. ah xaalis yi amagul de. waaw xaalis a ngi am kat. allah amagul. maa bëggoon ñu xool yaram bi. waaw. xoolal la gàllankoor rek sarax bi ah. waaw.
waaw mën naa nekk da ngay jël benn chiffre diggante 1 ba 16 ñu xool lañ sa gis incha allah. mu mel ni Mamadou Dia moom rëcc na ba tey rek day àdduwaat ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 salaamaaleykum. waaw yaaram na ngeen def waay. waaw moom maa jëloon 15 bi léegi. yaa jëloon 15 bi. waaw. waaw yow ñu ngi tolloon ak yow si buntu Seydina Ousmane bi ah. ah. ñu ngi tolloon ak yow si buntu Seydina Ousmane laa la waxoon ne moom nga jëloon. waaw waaw. lu mu la waxoon bëggal yow aji laaj macha allah gis na aw yiw ci yow. bu bari lool macha allah. mu mel ni moom tamit rëcc na booram numéro 15 bi ba tey da ngeen daal di ñëwaat rek ànd ak ñun des fois réseau bi comme ni ma ko waxee rek dafay daal di naqari moo tax faaw ngay tenter pour nga mën a dugg mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 bu dul loolu itam mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 81 08 88 628 81 08 88 628 81 08 bu ko defee yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel mën ngeen a ànd ak ñun ci émission bi seet la ak xool tabiha yow mi bëgg ku la seetal itam boo wootee incha allah dinañ la seetal yow mi nga xamante ni itam bëgg nga ku la xoolal sa tabiha maanaam xoolal la sa sarax waaye itam xoolal la say mbir ba xam dëppoo na yow miy takk soxna xam nga soxna dañ koy xool ndax du tëba tëb rek dugg ci da nga xool ba xam mbir yi ànd nañu ànduñu bu ko defee incha allah rek nga daal di koy xool ba mu baax la ca war a la ko war a gën a baaxal incha allah dinañ ko ca def yow mi nga xamante ni itam yaa ngi sa biir kër nga am ay jafe-jafe bëgg a xool sa yaram lan moo waral feebar yeeg lan moo waral tolof-tolof yeeg yu demee noonu tëjug yeeg yëpp incha allah bu ngeen wootee ci 88 628 81 08 88 628 81 08 88 628 81 08 wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 bu ko defee incha allah bu ngeen ci wootee rek daañu ànd ak yéen ni ngeen ko bëggee rek incha allah bu ko defee dinañ ko daal di defee noonu la nga xamante moom ngeen ci doon sàkku itam sëñ Seexuna dina leen ci jox ay ñaan waaye itam dina leen jox ay tegtal yu am solo yow mi nga xamante ni njàkkare nga amoon bay woote incha allah sëñ bi dina la ci génne dugal la ci beneen bunt bu am solo waaye itam daal lay jox ay solution yu mucc ayib te loolu rek moo daal di am solo kon bu ko defee yéen ñi nga xamante ni rek bëgg ngeen ànd ak ñun da ngeen di ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 salaamaaleykum. waaw sama kër moo ji kooku Mamadou ah. allo. Mamadou. waaw. numéro 15. da ngay jël benn non bokkut ak moom da ngay jël benn chiffre diggante 1 ba 16. waaw waaw. da ngay jël benn numéro diggante 1 ba 16. ah. benn chiffre benn numéro. waaw. diggante 1 ba 16. ah. da ngay jël benn numéro diggante 1 ba 16. mu mel ni Mamadou déggante bi ba tey neexul. xam naa da ngay daal di insister waat rek ci même numéro bi wala bu la neexee itam mën nga jaar ci 88 628 81 08. chiffre kay laa waroon xam ni ko pël di waxee rek chiffre. 88 628 81 08 88 628 81 08. waaw suñ bañ na la jàngal jàngal ci li nga yem rek waaw te bàyyi làkki jàmbur mënoo ci. 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 numéro la ñuy wax. wax naa ko pare de 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. bu ko defee képp koo xamante ni incha allah bëgg na ko xoolal yëfam ay mbiram ba mu leer nañ incha allah bu ngeen wootee rek ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 bu dul loolu itam mën ngeen a tenté beneen numéro bi parce que des fois réseau bi mooy loolu dafay neex ak naqari comme que réseau bi moom moo connexion bi ñoo yem noonu lay demee kon képp koo xamante ni rek bëgg na àddu day daal di jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05. mel na ne li ñuy dese ci waxtu xaw naa bari. waaw kon faaw mbokk yi ñooñu jàkkaarloo incha allah. 88 la teel a song tey. waaw dañuy jaar ci 88 628 19 05
88 628 81 08 Incha allah. 88 la 628 81 08 incha allah des fois réseau bi naqari gars yi di tenté muy të mais dara affaire yi moom noonu la lu baax yombul genre kon képp koo xamante ni rek incha allah mu ngi waaj a tukki kuy lijjanti ay kayit muy të xam nga ay kayit des fois di nga ko lijjanti mu të nga jàpp ne yëf yi maanaam ñi gars yi dañ la ko bëggul a jox ak genre yooyu mais day am loolu laxasu ci biir luy téye affaire yi di koy téye nag incha allah boo jël wootee kooku te ñëw salaamaaleykum salaamaaleykum salaam. waaw yaaram na ngeen def waay ci suuf. ñu jëlee ci suuf salaamaaleykum mu mel ni déggante bi neexul ba tey rek boo ku duggaa rek incha allah da ngay xaw a yëkkati kàddu gi incha allah bu dee écouteur nga takk tamit boo ko gindee ci lay gëne fekkee rajo dafa nekk sa wet itam boo ko wàññee ba mu sës ci lay gëne parce que ci la déggante bi di gën di neex waaye itam yow mi nga xamante ni itam yaa ngi ñuy déglu di tànte muy dëgër bul tax nga bu mu tax nga bàyyi jaaral ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 la 628 81 08 bu ko defee incha allah képp koo xamante ni rek bëgg na ànd ak ñun bu jaaree foofu rek daan nañu ko dugal waaye itam daan nañu ko xoolal ay mbiram ba mu leer nañ waaye itam jox ay sarax jox ay tegtal yoo xamante ni incha allah bu ko jëfandikoo rek mën na ci daal di mucc kon yow mi nga xamante ni actuellement yaa ngi ñuy bàyyi xel ci 88.5 boo bëggee ànd ak ñun ci émission bi ku la seetal da ngay daal di jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 88 628 81 08 képp koo xamante ni rek incha allah. jaar nga ci ñu bëgg ku bëgg ñu seetal ko sëñ bi am na loo doon wax de. waaw ku képp ko dafa bëgg ñu seetal ko rek wax ko tabixa bi incha allah xoolal ko gàllankoor yi. ndax mel ne nit ñi fi mu ne yaram yëpp ay métti. waaw moo tax képp ku dugg rek buñ ko xoolee li ñu ko gàllankoor incha allah ay solution mën na cee am. boo gisee ñu baree bari bu ñu duggee yenn saa yi dañuy attaqué ndoo benn chiffre rek. te fi mu ne chiffre yi bari na képp koo xam tënk na li ñuy tënk incha allah ci kàttanu suñu borom rek. li nga xam ne moom moo la gàllankoor moom. solution mën na cee am. kon ba dañuy ñu ñëw fekk si incha allah ñu ànd ak yéen émission bi ci kàttanu suñu borom. ku defee incha allah bu ñu déggantee si 88 628 19 05. nañ leen mën a wax gàllankoor incha allah mën leen xoolal tabian bi wax leen sarax yi ci kàttanu suñu borom. ku defee incha allah yow mi nga xam ne dañuy door a dab seen émission seet la ak xool tabian yow mi bëgg ñu seetal la sa yaram xoolal la tabian bi incha allah wax la say sarax ci kàttanu suñu borom. dañuy jaar si 88 628 19 05. 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08 88 628 81 08 incha allah ñu mën laa seetal yaram mi xoolal la gàllankoor ci kàttan suñu borom sa bopp fëgg nga nekk si jàmm incha allah Cheikh Fadal. waaw ba tey rek yéen a ngi ànd ak ñun seen émission seet ak xool tabihan bu ko defee képp koo xamante ni rek bëgg na àddu ci émission bi xool yaramam waaye itam moom mi nga xam mu ngi si biir këram am ay jafe-jafe incha allah bu jaaree ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 incha allah bu ngeen ci jaaree rek daan ñu leen jël ànd ak yéen ci émission bi xoolal leen seen yaram waaye itam xoolal leen seen ay jafe-jafe yéen ñi nga xamante ni itam bëgg ngeen day na bëgg a tukki wala ngeen bëgg a tuxu waa xam nga wut kër. waaw dafa am solo boo ko jëndee. wala bala nga koy jënd nga xool ba xam kër gi baax na wala baaxul. yow mi bëgg a jënd oto nga xool ba xam baax na wala baaxul yow mi bëgg a tukki nga xool ba xam kayit yi moom nu muy demee yu demee noonu yëpp incha allah ak ban côté nga war a aw loolu lépp day am solo ci nit ki di ko seetlu. kon yow mi nga xam yaa ngi ñuy déglu te bëgg a xam yooyu yëpp incha allah boo wootee rek danañ la jël ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 la 628 81 08 bu ko defee incha allah rek danañ ànd ak yéen ci seen émission bi nga xamante ni ñu ngi koy amale fii ci studio Baye Modou Diop ngeen mën ñuy teewlu ci 88.5
ci rajo Bawol Média FM nekk fii ci Mbacke Bawol table caabi ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Noreyni tarkal la di borom xam-xam di la jox xam-xam itam te du la gaañ te loolu rek moo ci daal di am solo. kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy déglu te bëgg a addu bëgg a seetlu wala ngeen xool seen ay tabihan bu mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 la 628 81 08 bu ko defee rek xam naa njangeen yi ak jaañeen yi ñu ngi ci reer bi actuellement xam naa loolu xam nga gars yi moom njangeen yi ak ñangeen yi ñu bàyyi bari nag dafa mel ni ak gayeen seen dugg bi seen kii daf dadul neex xamul réseau bi moom naqari tey xaw ma tey nu mu demee waaye incha allah ma ngi noonu ndax njëriñu tabian gis nga nit ñu baree bari ñu ngi jàmbat ak tëjoog yu ne mel te fekk ñàkk fonk seen sarax rek moo ko waral waaye saraxu tabian boo xasee ba xam fonk ko incha allah rek say mbir mën naa dox incha allah kon ñoo bëgg ñu xoolal sa tabian xoolal la sarax yi ci kàttanu suñu borom wax li la gàllankoor wax la say sarax incha allah nga xam fi ngay teg sa tànk ci kàttanu suñu borom da ngay jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08 incha allah bu ko defee ñu mën a yëngal bu baax a baax incha allah mën a yëngal bu baax a baax ci kàttanu suñu borom solution da ciy am duñu la yàqal sab sayit duñu la wax lu lay gàllankoor incha allah dañuy xool li nga xam ne moom moo la gàllankoor fii rek wax la ko wax la solution yi incha allah nga mën a dem sa yoon ci kàttanu suñu borom Cheikh Fadal am na solo comme ni ko sëñ bi waxee rek sëñ bi dafa mel ni am na ñoo xamante ni nag dañuy toog bëgg a woote waaye dañuy am problème luy tabihan ndax gars yi buñ tukkee des fois li ñuy njëkk a wax mooy xoolama sama yaram xam la moo tax ñi naan luy tabian baatu rawaan lañ muy noonu man ma ñëw soppi ko di leen wax tabian yow yaa ko soppi wala maanaam noonu la tudd naka man maa ñëw rek jël baatu tabian te fekk ñu si bayee ba rawaan rek lañ leen daan wax loolu tax ndax boo leen doon wax rawaan rek miin nañ baat bi dañuy daal di ñëw rek ne man xoolal ma sama rawaan c'est-à-dire que rawaan ak tabian bokkul noonu bokkuñu tabian moom mooy nature rawaan nag moom leneen loolu suñu borom moo ñaale la moo ñaale waaw kon 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 pour képp koo xamante ni rek actuellement mu ngi bàyyi xel ci 88 point 5 bëgg a àddu ci émission bi bu jaaree ci numéro yooyu rek incha allah daañu ko jël waxtaan ak moom waaye itam daañu ko jël mu wax li mu yittewoo bu ko defee rek suñu Cheikhouna dina la xoolal ba mu leer nañ boo bëggee man tamitam Cheikh Mouhamadou Fadal xoolal leen ba mu leer moo leen xoolalee ba mu leer nañ itam jox leen liy sarax yeeg la ca jag lépp rek incha allah taarkàlla ngeen mën koo jëfandikoo kon bu ko defee képp koo xamante ni rek bëgg na ku ko xoolal mën na woote ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 sëñ bi dafa mel ni daa maa xeeb de non du xeeb sëñ bi nga rek maa xeeb ndax man heure moo xee ku dugg ma seetal da may ree waaw ree maa xeeb kay waaye garaawul waaye waaye yow xeeboo gars yi bu ñu duggee non fii am na ku fi wax maa ngi koy seetal keroog man maa la ko may rek suñ bi man dama lay may de waaye xam naa ne su ma fi yëkkati woon gars yi man la ñuy wax keroog laa xoolaat benn émission dégluwaat loolu kay ñoom bu ñu duggee aca bu ñu duggee xëcc leen rek man moom du ma la jox samay kii moom du ma la àll dara suñ bi bu ñu concurrencé nga ñàkk de waaw baax na rek sànq ba tey maa ngi lay may ay nit te xamoo ko rek am na ñoo xam fi mu toll ni man dong la ñu bëgg ma leen seet léegi ñoom léegi ku duggaat léegi ma paas la ko non garaaw naa leen bàyyi ñu def ni ñu daan def rek amul problème am problème xam yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu xoolal la sa yaram xoolal la gàllankoor yi yow mi sa yaram di metti sa yaram di ruux xamoo lu la gàllankoor xamoo cat la xamoo ruux nag li ko waral day bari moom waaye xamoo cat la xamoo rab la xamoo ab liggéey la incha allah buñu jaaree ci fi ñu war a jaar ci kàttanu suñu borom boo duggee nee na mën a xoolal li la gàllankoor wax la sarax yi ci kàttanu suñu borom wax la solution bi incha allah buñu deflantee ci ñaan suñu borom mën na laa defal tawfeex ci kàttanu suñu borom comme ñi si des ñu def kon nag ma ngi noonu yow mi bëgg ñu xool la sa yaram xool la gàllankoor wax la sarax yi wax xool la tabian bi ci kàttanu suñu borom gars yi nee nañ cekk dafa mel déggatuma kenn gars yi jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08 88 628 81 08 incha allah bu ko defee ñu mën a yaatal Cheikh Fadal
ci kattan voilà 88 la 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 bu ko defee incha allah xam naa nag gars yi li nga leen li des ci waxtu bi bari na moo tax ñu ne kon xaaral ma dem réer di kat mais nag waxtu bi li ci des bëreetul parce que léegi ñu jegee yoonu tàggatoo bi kon bu ko defee rek képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy déglu mais toujours li may wax rek xam nga émission bi lu mu neex ñi ci war a barkeelu rek a ci barkeelu tarkalla moo tax ñi ci war a bari na barkeelu suñu dugg ñoo xamante ni moom dañu duggee daal di coupé ndax ñoom xëy na foofu la seen wërsëg toll. maanaam ñi ci war a barkeelu rek ñoo ciy barkeelu waaw kon ñi ci war a barkeelu yàlla nañ ci barkeelu balaa émission bee jeex amiin bak si waaw bu ko defee képp koo xamante ni rek bëgg na koo xoolal yaramam mën na jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 19 05 bu ko defee incha allah rek képp ku jaar ci numéro boobu daañu la jël képp ku jaar ci 88 628 81 08 incha allah 88 628 81 08 88 628 81 08 bu ko defee rek incha allah danañu ànd ak yow ci émission bi ndax li ci des bëreetul waaye nag képp ku yëglu rek daañu la jël la nga bëgg incha allah yàlla na koy fekk bu ko defee rek ñu daal di koy jox nga daal di koy jël jariñoo ko waaw loolu moo ci am solo sëñ bi waaw sëñ bi del joxe benn numéro bi gars yi beneen numéro bi 88 628 81 08 88 628 81 08 incha allah wala boog ba tey 88 628 19 05 88 628 19 05 yow mi bëgg ñi seetal la sa yaram xoolal la gàllankoor wax la sarax incha allah gars yi nee nañ tekk dégguma leen waaye seen émission xool seet la ak xool sa bi incha allah koo xam wokk ko ne ko ñëwal déglu émission bi koo xam wokk ko ne ko wooteel si émission bi incha allah ñu xool la gàllankoor yi koo gis am na lu ko gàllankoor koo gis am na lu koy metti koo gis am na lu koy wokk kon nag yow mi bëgg xam li la gàllankoor lan la incha allah boo jaaree si 88 628 19 05 88 628 19 05 ba tey 88 628 81 08 ci kattanu suñu borom seen émission seet ak xool tabian nañ la mën a seetal xool li la gàllankoor incha allah wax la sab sarax wax la say sarax incha allah Cheikh Fadal bu ko defee sa bopp fëgg nga nekk si jàmm incha allah waaw noonu la boo defee sa bopp fëgg xam nga am na ñoo xamante ni des fois dañuy toog am njàkkare ci li leen dal wala genre mooy bu ko defee rek sëñ bi waa suñu joxe waatal numéro yi ma ñëw 88 628 19 05 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08 88 628 81 08 incha allah dañuy bëgg ñu seetal la xoolal li la gàllankoor wax la say sarax ci kattanu suñu borom seen mbokk la sëriñ Cheikh naa nooree ni ñeme engagement yow mi nga xam ne da ngaa bëgg ñu seetal la incha allah boo jaaree si 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08 nañ la mën a seetal yaram bi incha allah xoolal la gàllankoor wax la sarax incha allah seen émission seet ak xool tabian ñu bari bari ñu ngi jàmbat ak tëju te fekk ñàkk fonk seen sarax rek moo ko waral waaye sarax boo xasee ba xam rek fonk ko incha allah suñu borom mën na la defal tawfeex ba affaire yi dox ci kàttanu suñu borom Cheikh Fadal waaw 88 la 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 képp koo xamante ni rek bëgg na ku ko seetal mën na jaar foofu bu ko defee rek incha allah ñu daal di ànd ak yéen ci mission bi seet ak xool tabi لله نحو الحق
88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 bu ko defee képp koo xamante ni rek bëgg na ko seetal xoolal ko tabixaam maanaam tasaareel ko ba mu leer nañ xam lan mooy saraxam waaye itam yow mi nga xamante ni yaa ngi tëdd sa biir kër feebar wala ngay am njàkkare sa bopp diis nga nekk ci ay tolof bul toog rek xoolal lan mooy solution yi bu ko defee boo wootee rek incha allah si Cheikhouna Noreyni dina la xoolal yaram bi ba mu leer nañ waaye itam dina la xoolal lépp loo xamante ni rek war nga ko cee def incha allah bu dee ay saafara dina la ko jox bu dee ay ñaan itam dina la ko jox ba mu leer nañ kon ànd leen ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 salaamaaleykum mu mel ni rëcc na ba tey rek dañuy ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 88 la 628 81 08 bu ko defee képp koo xamante ni rek incha allah bëgg na ànd ak ñun ci émission bi bëgg koo xoolal yaramam bëgg koo xoolal njaboot gi itam waaye itam dëkkuwaay bi yëpp incha allah mën nga woote des fois gars yi dañuy tëju nag moom lu doy waar la waaye boo tëjoo rek incha allah da ngay daal di xool lu sa yaram xool lan mooy saafara bi incha allah bu ko defee rek suñu borom mën na koo daal di saafara ndax nee naa la suñu borom feebar bu mu wàcce rek am na ku ko war a saafara te ñi ko war a saafara mooy ñi nga xam ñooy askan wi waaw ci yenn tàkk mu jeex tàkk waaw leer na waaw dama dégg nit ki naan nit ku ne nit tey garabam waaw comme que nit tey garabam nag loolu lu wér la de suñu borom moo wàcce ñaar yëpp moo wàcce saafara bi wàcce feebar bi est-ce que sax suñu borom njëkku la wàcce saafara bi que feebar bi lu garaaw laa lay wax nii waaw kon bu ko defee rek ci laa dëkk baal di ma saboté baax na rek man moom nee naa la moom boo ma fi commencé di attaqué waaw baax na rek gars yi ñoo la ci bàyyi de teel naa la ko wax waaw jaar leen ci 88 628 19 05 man sax damaa fàtte woon sa micro bi la ñu wax lépp alhamdulilah comme ko jàll 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 88 la 628 81 08 bu ko defee képp koo xamante ni rek àdduna suñu Cheikhouna Noreyni dana ko xoolal mu leer naa ñu tarkalla nga xamante ni moom daf lay xoolal jox la ay sarax yoo xamante da nga koy saraxe waaye itam jox la sa saraxu bopp boo xamante da ngay xam ne lii kat mooy sarax waaye la ci gën a yem daan la nga koy boole ak liggéey nag boo bëggee yëfi di dox kon noonu la xam nga waaw liggéey jaamu yàlla la suñu borom digle te loolu moo ëpp solo kon loo mën di bëgg ak ñaan koo mën di wuti faaw nga jiital ci liggéey bu ko defee da ngay noppal ka lay ñaanal ngir ñaan nga mën a nangu kon mu ngi noonu jaar leen ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08 dégg naa nag nga naan ni may joxee numéro bi daa gaaw ak yooyu. non ni nga koy joxee baax na c'est bon. gaa yaa ngi koy cons. ah yow yaa ni nga joxee numéro bi daa gaaw. ñu ngi koy cons bu baax waaye dafa am ñoo xamante ne bii xam nga ñoom. xamuñ sax lii 77 wala ba bu ñu ko xamee par benn moo tax waaye mbokk yi li ma leen di wax rek seen émission seet moom ak xool tabian li njëriñ li si nit ki yow boo ko xamee yow nit ki xam ngi nga koy xam li mu lay jëriñ mooy nga xam sarax bi boo xamee sarax bi incha allah boo ko fonkee ci kattan suñu borom say mbir day soppeeku day neex incha allah kon yow mi bëgg ñu seetal la sa yaram xoolal di la gàllankoor wax la say sarax incha allah yow mi nga xamante ne da ngaa yëg ay gàllankoor bëgg ñu wax la sarax bi ci kattan suñu borom yow mi nga xam da ngaa bëgg ñu wax la say sarax xool la sa tabian incha allah nga xam li ngay saraxee boo ko fonkee sa asune incha allah boo ko góorgóorlu liggéey ci kattan suñu borom fallu say mbiri faaw mu soppeeku incha allah boo ko fonkee faaw mbiri soppeeku ci kattan suñu borom waaw kon nag képp ko xam jaar na si 88 628 19 05 88 628 19 05 wala boog 88 628 81 08 incha allah dinañ ko mën a seetal yaram bi xool ko gàllankoor yi incha allah wax ko li ko gàllankoor lépp incha allah wutal ko solution ci kàttanu suñu borom Cheikh Fadal buñu si jaaree rek affaire yi mën a neex incha allah seen émission seet ak xool tabian fii ci rajo Baol Média 88.5 waaw kon bu ko defee rek incha allah
mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08.
88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 képp koo xamante ni rek bëgg na ko seetal koo xoolal yaramam incha allah bu jaaree ci 88 628 19 05 incha allah danañ la daal di jël ñu xoolal la sa yaram bu ko defee rek incha allah nga xool la ci ay njariñ ñu daal di la koy jox waaye itam lépp loo xamante ni ay saafara rek incha allah boo jëflanteeg suñu seexu naa nooré ni nan la ko saafaraal ba mu saafarawu incha allah ci kàttanu yàlla ak baaxu kan tarkalla mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 képp koo xamante ni incha allah bëgg na daal di xoolu yaram wala mu xool tabixam ay saraxam ak yu demee noonu ak yu ci aju bu wootee rek incha allah danañ ko daal di jël mu daal di koy xoolal xam naa waxtu bi nag la ci des daal dinay néew lool pour ñi nga xamante ni rek bëgg nañu àddu mën nañoo profité bala ñuy daal di yëkkati li nga xamante ni moo di jotaay bi sëñ Seexu. waaw Cheikh Fadal ma ngi noonu xam nga réew mi dafa bari ak yàqlante gi dafa bari mel ni tull ak màlle macha allah kenn bëggul sa morom avancé kenn bëggul sa fi morom di dox comme ni ñu koy waxee waaye yàlla baax na incha allah ma ngi noonu ndax saraxu tabian boo xasee ba xam incha allah fonk ko ci kàttanu suñu borom affaire day soppeeku loolu wax naa ko waxati ko xam ngeen ko moo tax bu émission bi commencé ngeen di njëkkante ku nekk di bëgg a dugg macha allah yéen ñi bëgg a dugg te mën na leen dugg ñu ngi leen jéggalu bu baax bisimilah Cheikh Fadal. salaamaaleykum. waaleykum salaam. kilifa gi ñu ngi lay ziar. ñoo ngi ziar bi. sant yàlla bu baax alhamdulilah yaram na ngeen def waay. sant yàlla bu baax kay. tabaarikàlla tur beeg fooy wootee. waaw maa woote woon sax. moom moo woote woon sàng rëcc na ba tey rek dañuy daal di ànd ak ñoom ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08 88 628 81 08 88 la 628 81 08 88 628 81 08 bu ko defee képp koo xamante ni rek jaar na ci incha allah danañ daal di xoolal say mbir ba mu leer nañ balay waxtu bi daal di jot bu ko defee rek incha allah mën ngeen di wéy di ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 19 05 88 628 19 05 bu ko defee incha allah képp koo xamante ni rek daal dinay jaar foofu ñu xoolal ko yaramam waaye itam xoolal ko ay tabixam ba mu xam saraxam mu mën a ànd ak nit ñi waaye itam yow mi nga xam ne da ngaa feebar nekk sa biir kër bul ne doomu diw jaama xool wala diwa ma xool démb bëtam bi ma xooloon kay xalaatu naa feebar ak yow mi nga xamante ne waaw yooyu yëpp wóoru yow mi nga xamante ne da ngaa bëgg a dugg si ab sëy wala bëgg am koo bëgg a jëflanteel ci wàllu liggéey bëgg a xool seen diggante ndax seen mbir dëppoo na lépp dañu ko war a xool Cheikh Fadal lépp mënees na la ko xoolal incha allah yow mi am koo bëgg a xool seen diggante wala yow mi am koo bëgg a jëflanteel ci wàllu liggéey bëgg a xool seen diggante wala boog koo bëgg a jël donc koo bëgg a jël sa place donc bëgg a xool turam ndax seen mbir seen tabian dëppoo na yéen ñaar incha allah lépp mën naa nekk ci kàttanu suñu borom yow mi yegg ay gàllankoor bëgg a xool ay sarax wala boog la moo la gàllankoor ci kàttanu suñu borom lépp mën naa nekk incha allah boo jaaree si 88 628 19 05 seen émission seet ak xool tabian wala boog 88 628 81 08 incha allah ñu xoolee sa tabian incha allah seetal la ba mu wasaa leer nañ duñu la si yàqal ab sëy duñu la si wax leen lu lay gàllankoor ci kàttanu suñu borom Cheikh Fadal ma ngi noonu kon gars yi bu ñu dabee si 88 628 19 05 nañ leen mën a seetal incha allah yow mi ñu bëree bëri commencé nañu ak ñoom waaye eggul nag buñu si ñëwee ci kàttanu suñu borom nañ ko mën a eggale incha allah wax leen ay solution ci kàttanu suñu borom Cheikh Fadal ma yaakaar ne xaar wax gi ma wax ne naa joxe sama numéro bu may jeexal moo tax gars yi duma xaar ngir mën maa kër kon 88 la 628 19 05 non gars yi dinañ la woo waaye 88 la 628 19 05 gars yi dañu doon reer xam naa dañoo réeragul ba pare rek yaa gars yi yaa leen wax ne waxtu wi waaye dafa des lu bari man sëñ bi man loolu ma kii beneen bi topp mooy dafa mel ni waxtu bi fi ne nii rek xat na moom 40 ñoo ngi si 22h45 tat balaa 23h pile ñuy daal di yëkkati jotaay bi kon nag gars yi mën ngeen a profité ñëw
ñu mën leen a xoolal tabi'a bi incha allah wax leen sarax bi ci kàttanu suñu borom. yow mi nga xamante ne da nga am doom ju jàng nga bëgg xel mi neex incha allah nga bëgg suñu borom ubbi xelam yow mi nga xam ne da nga am doom ju jàng école boo jaaree ci numéro bi incha allah boo duggee ci kàttanu suñu borom nee la mën a wax ay mbir yoo xam ne boo ko defalee incha allah. xelam dina neex te dina aaru incha allah. 88 la 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 bu ko defee rek incha allah képp koo xamante ni rek yëglu na mën a jaar ci 88 wala mu bëgg a seetlu xool rawaanam xool ay sarax mag yu ci aju bu ngeen jaaree ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 88 628 81 08 bu ko defee képp koo xamante ni rek incha allah bëgg na daal di ànd ak ñun ci émission bi bëgg koo xoolal yaramam yow mi nga xamante ni yaa ngi si biir kër nga feebar wala nga am ay nekk ci ay xat-xat ay jafe-jafe yu demee noonu mu xaw la jaaxal lool buntu boo fëgg mu tëju waaye itam looy dugg rek mu yàqu programme boo waat rek mu taga témbe looy séentu doo ca jot mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni doo xam lu ko waral boo wootee rek incha allah ci 88 628 19 05 88 628 19 05 Serigne Cheikhouna dana la ko xoolal daal la ci wax ay yu am solo waaye itam indi la ci ay leeral daal lay jox ay ñaan waaye itam jox la sarax boo xamante ni boo koy jëfandikoo rek di nga ci gis ay résultats kon jaar leen ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 la 628 81 08 88 628 10 81 08 bu ko defee incha allah képp koo xamante ni rek jaar na foofu dañu daal di ànd ak yow xam naa nag waxtu wi daal di nañuy xoj jëm ca jeex bu ko defee rek incha allah ñu mayaat leen ay minutes yu néew rek daal di tàggatoo ak yéen suñu Cheikh na. waaw ma ngi noonu Cheikh Fadal kon dañuy ñëw si ay njëriñ. yu ñu leen di baaxee incha allah. waaw yoo xamante ne tey ci wàllu ubbeeku lay jëm ci kàttanu suñu borom waaye nag ma leen leeral na bu émission bi jeexee nag ku ma woo naa ma leeral ma ko duma la ko leeral ndax bu émission bi jeexee damay liggéey loo bëgg ma leeral la ko rek danga may fay pour ma leeral la ko kon nag ma ngi noonu. yow mi nga xamante ne da nga bëgg a ubbeeku bëgg suñu borom defal la tawfeex nga ubbeeku incha allah di man di mos dara incha allah da nga koy booleeg liggéey nag da ngay fexe wut juróom-ñaari xobi paftan juróom-ñaari xobi paftan ngay wut xob bu nekk nga bind si rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bil xaq wa anta xayrul fatihin bu noppee nga tegee ko ne wut ab kayit bind si fatiha aaya boo def boo bind alhamdulilahi rabbil alamin daal di bind sayaj'alu llahu ba'da usrin yusra ba fatiha bi mat nga koy bind benn yoon rek nga boole ko xobi paftan yi incha allah sangoo ko ak fajar bala nga koo sangoo day fekk wut nga juróom-ñaari sondeel bala nga koo sangoo day fekk wut nga juróom-ñaari sondeel secret bu doy waar la bu am solo ci wàllu xaalis ak wàllu ubbeeku boo xam ne képp ku ko def ci yéen ci kàttanu suñu borom dina si am lu kawe njorta man mii di wax ak yéen def naa ko macha allah kon fonk leen ko te ngeen partagé ko incha allah. baamtuwaat ko. yow mi nga xam ne da ngaa bëgg ubbeeku incha allah secret bu doy waar baa ngi nii da ngay wul juróom-ñaari xob yi poftan. poftan ngay wul juróom-ñaari xob nga bind si bu nekk rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin nga tegee ne. daal wut benn kayit nga bind si fatiha aaya boo def nga def sayaj'alu llahu ba'da usrin yusra juróom-ñaar ma wala boog benn yoon rek nga tegee ko ne après nag nga boole leen ñoom ñaar sangoo ko ak fajar incha allah waaye bala nga koo sangoo day fekk wut nga sa juróom-ñaari sondeel nga njëganaayoo ko boo xëyee suba incha allah nga mën koo saraxe boo sangoo saafara si boo xëyee suba ci fajar gi ba pare nga saraxe sondeli incha allah ci kàttanu suñu borom képp koo xam ne def na ko incha allah dana ubbeeku bu baax a baax léegi nag ma ñëw yéen ci mbir mu doy waar moo xamante ne léegi commencé nañ di si yëngu ndax daawuñ ko def te dafa lëmbe jamono mooy yow mi nga xam ne nga am doom juy tux wala boog doom juy naan sàngara doom juy tux wala boog doom juy naan sàngara nga bëggoon mu tàqale ko ak moom incha allah ñoo ngi fiy liggéey ay mbir yu doy waar yu am solo lool ci kàttanu suñu borom yoo xam ne képp kuñ ci jëflanteel incha allah buñ déggoo ci ni liggéey bi demee ci wàllu na muy demee incha allah rek
moom bu ñu ko toppee ci kàttanu suñu borom tux gi dina ko bàyyi naan sàngara gi dina ko bàyyi incha allah bu dee njaalo it wala sàcc ci kàttanu suñu borom dina ko bàyyi incha allah kon képp koo xam dafa am mbokk muy tux wala boog mbokk muy naan sàngara wala boog muy sàcc wala boog muy njaalo après bu ñu si déggante incha allah rek bañ jox ko rendez-vous Mbàkke ci kàttanu suñu borom bu ñu fa ñëwee dinañ mën a tënk bu baax incha allah daf mel ne am na mbokk muy yëglu ci jeexantal émission bi mbokk mi asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay ziar bu baax mbaa yaa ngi ci jàmm ñu ngi ziar bu baax ñu ngi ziar. alhamdulilah dafa mel ni xanaa nag noonu reer ah. nag noonu reer xanaa looloo reer kay waaw. da ngay jël benn chiffre diggante 1 ba 16 ñu xool la yaram bi waaye kii laa bëggoon a xool maanaam wàllu. yaram bi sarax yeeg yooyu. ñu xool la yaram bee gàllankoor yi waaw sarax yi ma war a sarax. tabiha tabian bi rek nga bëggoon a xool sarax bi waaw. baax na léegi joxeel tur bi allo dafa dem mu mel ni rëcc na léegi kon ma jàll fa ma doon nekk fa ma ne ma eggale fa ma nekkoon sànq comme que dañuy tëj émission bi nii yow mi nga xam ne nga am mbokk muy tux wala boog mbokk muy naan sàngara wala boog mbokk muy sàcc wala boog ñu jël mbokk moom te ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah allo. waaw yaaram na ngeen def waay ñu ngi sant yàlla maanaam wàllu tabixa bi laa bëggoon a xool. tabian bi rek nga bëggoon a xool waaw. joxeel tur bi ñu xool la tabian bi ah. joxeel tur bi ñu xool la tabian bi tur bi allo. ma ne joxeel tur bi ñu xool la tabian bi tur bi Moussa. Moussa nga tudd waaw. Moussa tabian bi naari yu la safara la dégg nga waaw sarax yeeg yooyu. waaw sarax bi nag mooy lépp lu ñoree ci kaw taal rek bis ni ki tey ah. maanaam lépp luy ñoree ci kaw taal waaw. sa sarax la man ngay saraxi mburu dégg nga mburu waaw. wala boog ngay jënd fonde di ko saraxe incha allah waaw. boo ko fonkee rek mbiri dina soppeeku bu baax ci kàttanu suñu borom dégg nga baax na incha allah waaw. yéen nag yéen ñi nga xamante ni bii seen tabian safara la waaw. dafa fekk ne safara nag day lakke moo waral seenu naqari deret waxtu ngeen meree rek bala ngeen a giif mën ngeen a yàq lu baree bari waaw. waaye nag lépp lu ñoree ci kaw taal rek mbiskit ak ay mburoog yëpp deen ko saraxe incha allah dégg nga moo ci baax. ya boo ko defee incha allah day neex ma ngi noonu kon mbokk yi ma ngi noonu di ko wax ne ñu ngi jeexal maa ngi joxe sama numéro xëy na incha allah gàllankoor rek sarax yi ñu ngi ko fi dig ñëpp rek numéro bi incha allah après dinaa ko joxe ci kàttanu suñu borom léegi yow mi xam da nga am mbokk muy tux comme ni ma ko doon waxee sànq ñu jël mbokk moom te ñëw rëcc na demaan na léegi ma ngi noonu ko beneen bi sopp nag mooy bi nga xam ne moo lëmbee jamono noo leen di si yëngu léegi nga xamante ne bari na ñu ko daan jàmbat léegi mën naa nekk incha allah ñoo ngi fiy liggéey muy yu am solo loolu muy wàllu kattan yow mi nga xam ne dangaa nekk góor yëg ne sa kattan dafa néew soxna si mënuloo ko too mënulatoo ko dara wala boog awra bi moo jugut comme ni ñu koy waxee nga yëg gàllankooroo incha allah garabu kattan yi ci kattan suñu borom képp ku ñu si jëflanteel incha allah dina si am lu kawe njortam incha allah kon ni may bëgg wàllu kattan incha allah après bu ñu si déggoo rek incha allah dinañ la mën a jëflante yow ci kattan suñu borom incha allah kon ma ngi noonu kon suba incha allah maa ngi mbàkki ba boori bëccëg gi ci kattan suñu borom waaye après nag bala ngeen faa xëy suba dafa ñëw bu ñu si coupé da ngeen may woo man ñu mën a tënk ak yéen rendez-vous bare incha allah léegi yow mi nga xam ne da ngaa bëgg wàllu ubbeeku wàllu nopp wàllu kaaraange sangatu cet yi dañ ko fiy liggéey sangatu cet yu doy waar jaaro kaaraange ci say noon yu doy waar ak incha allah ak ay lu ubbeeku ci kattan suñu borom kaaraange dong ngir noonu dañ ko fiy liggéey ci wàllu jaaro incha allah kon ma ngi noonu képp ku ñu ci jëflante incha allah di nga si am lu ñu jël mbokk moom te ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw mbokk mi na ngeen def waay maa ngi ziar baax naka coono yi. mbaa yéen a ngi si jàmm alhamdulilah. tabaarikàlla joxeel da nga bëggoon ñu xool la yaram bi ah waaw. xool la gàllankoor sarax bi waaw. incha allah da ngay jël benn chiffre diggante 1 ba 16 numéro 4. chiffre 4 nga jël mu ne bégal alhamdulilah yow aji laaj ji yaa ngi si buntu Seydina Idris dégg nga mu ne bégal yow aji laaj ji ci li ngay sàkku suñu borom dana la musal ci lépp looy ragal incha allah gis nga say noonu nag maanaam lépp lu muy pexe ci kàttanu suñu borom da nga sa mucc incha allah dégg nga sooy seet jigéen joo bëgg a takk nag nee na dina baax incha allah nee na sooy wut xaalis da nga si am lu kawe sa njort ci kàttanu suñu borom mu ne na sooy seet tawat ngelaw la wu jógee ci seytaane suñu borom nee na ngelaw la wu jógee ci seytaane moo waral tawat yeeg gàllankoor yi dégg nga
incha allah nee na suñu borom dana la jox doom ju ñëpp dégg ju barkeel ju am maanaam ju am ak yaatu daal ak barke ci kàttanu suñu borom dégg nga joxe na ay tegtal ci sa wàllu mbir mooy kaaraange waaye na nga xam ne seytaane moo la gàllankoor ngelawam dégg nga waaye nag kër ak soxna lépp loo bëgg a dugg si jamono bi incha allah na nga xam ne aw yiw am na ci bu baree bari ci kàttanu suñu borom boo ñaanloo incha allah ju ci wàllu kaaraange suñu borom na la defal tawfeex dégg nga sa wàllu moom nag lim la digal mooy nga ñaandu ci wàllu noonu kon nag ñoo ngi lay wax ne ñoo ngi fiy liggéey ay jaaro ci wàllu koo xam ne dafa bëgg mucc ci ay pexeem noonam bu ko defee incha allah bu ñu si déggee ci kàttanu suñu borom nañ si defal lu kawe sa njort incha allah dégg nga incha allah kon na nga xam ne lii moo la gàllankoor boo joxee tur bi ma xooral la tabian bi Modou Dieng. Modou waaw Modou yow tabian bi naari yu la dégg nga safara la sawara. waaw kon bis ni ki tey lépp loo xam ne day ñoree ci kaw taal fonk ko di ko saraxe wallahi boo ko fonkee boo ko góorgóorlu liggéey di nga woon ma suñu seexu naa gis naa lu kawe sama njortu incha allah macha allah waaw da ngay gis affaire yi ubbeeku di neex macha allah. ci kattan suñu numéro bu fekkee kaaraange gi moom li ma la wax sànq rek après naa joxe numéro bi incha allah soobee yàlla baax na leer na nañ baax na. jaajëf baax na kon jërë ngeen jëf baax na jërëjëf. ma ngi noonu Cheikh Fadal 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 bu ko defee incha allah ñu ànd ak yéen daal di dellusiwaat. ñu jël mbokk moomu te ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah na def waaw yaaram noo def waay jàmm waaw tabaarika alhamdulilah da ngaa bëggoon a seetlu ñu naa ni ma set numéro 07 nga jël ah waaw numéro 7 alhamdulilah mu ne bigal yow aji laaj ci li ngay laaj nee na bul ragal nag na nga fexe ba rek wut kaaraange ci sa wàllu bopp ak ubbeeku incha allah affaire dina baax dégg nga nee na bu dee lu réer incha allah dana feeñ ci kàttanu suñu borom bu dee place bu yàqu nee na sam noonu moo ko yàq bu dee tawat na nga xam ne ngelaw seytaane la kon ngelaw seytaane boo si ñaanloo incha allah boo ko jug ci sa bopp incha allah affaire dina dox dégg nga nee na bu dee sa wërsëg nag ngay laajte jëmal ci wàllu càmmoñ maanaam booy liggéey wàllu jënd ak njaay nattal maanaam fi nga nekkee fi nga dëkkee nga xool wàllu càmmoñ fi la féete càmmoñ dëkk yi la féete càmmoñ rek nga jëm fa dégg nga ci kàttanu suñu borom boo fa jëmee boo ko góorgóorlu liggéey jug sa bopp ci wàllu ñaan dina neex lool ci kàttanu suñu borom dégg nga nee na nga fa jëm ndax sa wërsëg fa la gën a doxee dégg nga nee na nag bu dee alal jooy laajte moom da nga ci jot ci kàttanu suñu borom gis nga point yi mu la wax boo ko fonkee ba du ko jug ci sa bopp bu fekkee wàllu kaaraange gi moom ngelaw seytaane gi moom ay sangat yu doy waar yu raxas yaram ba mu set ñoo ngi ko fiy liggéey incha allah après bu ñu si déggantee rek dinañ la jox rendez-vous Mbàkke incha allah nee na bu dee xuloo la ab xuloo booy laajte na nga saraxee lu xonq dégg nga na nga saraxe lu xonq maanaam na nga saraxe 4 kilos yu guro boo ko defee ci kàttanu suñu borom dana baax dana neex incha allah kon léegi xam nga li la gàllankoor xam nga kon pour seen mbir dox fan ngay jëm kon léegi da ngay joxe tur bi ma xoolal la tabian bi joxe tur bi ba tey rëcc na ba tey rek man ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 man ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 képp koo xamante ni rek jaar nga foofu incha allah mën nañoo ànd ak yow boo bëggee ku la seetal ku la xool sa yaram balay waxtu wi daal di jot waxtu wi sax xam naa ne toftal na bu ko defee. gaa dañoo bàyyi ba ñu jug. baaru ñu door dëkk yi léegi li ma doon leeral nag muy kattan gi nga xam ne moo lëmb réew mi suñu fàllu. garabu kattan yu doy waar yoo xamante ne incha allah góor gi ñu si jëflanteel ci kattan suñu borom bu ñu déggantee bu ñu juboo incha allah ba nga jox ñu li ñu la laaj. ci kattan suñu borom di nga si am lu kawe si njort incha allah di nga am kattan te di nga am force bu baax a baax ci kattan suñu borom kon ma ngi noonu kon yow mi nga xamante ne nopp da nga ko yittewoo sa diggante sa soxna wala boog yow mi nga xam sa soxna dafa fay nga bëgg koo dellu si incha allah te bu ñëwee doo ko gàllankoor doo ko toroxal doo ko bu ndoxatal
incha allah yow mi nga xam da ngaa nekk daa am koo bëgg xool seen diggante yow mi nga xamante ni bii dangaa bëggoon wàllu kaaraange wàllu ubbeeku ay sangat cet yu doy waar incha allah ak ay ubbeeku ay secret jaaro ngir mucc ci say noonu incha allah lépp dañ ko fiy liggéey ci kàttanu suñu borom kon ma ngi noonu kon numéro bi sama numéro bi ngeen may jotee incha allah ngir après ñu mën a tënk ci kàttanu suñu borom mooy 76 635 72 68 76 635 72 68 beneen bi topp mooy 78 144 83 20 78 144 83 20 incha allah suba maa ngi Mbàkke waaye pour bu leen xëyee suba ñëw fa ba egg si door maa woo da ngeen may woo nii bu ñu tënkee rendez-vous incha allah après ñu mën faa ñëw incha allah ngeen mën faa ñëw maa ngi Mbàkke xewar boo côté hôtel bi incha allah boo ñëwee foofu rek incha allah boo ma wooyee dañ la jël si kàttanu suñu borom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Fatou. waaw cant ak ngërëm ñaan na la Serigne Cheikh xunaa nooree ni ñi may engagement moom la ñu àndaloon seen émission seet ak xool tabiha di wax ne noonu la seen émission bii di seet ak xool tabiha ngeen koy am alxames bu nekk bu 21h jotee fii ci rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci Mbàkke Baol tableau bi xàll ba jëm Touba. mën ngeen a woy di suivre sunu ay programme ci rajo Baol Média FM bu ñu yëkkatee Papa Alassane Mbow moo war a ñëw ànd ak yéen seen émission animation bu neex ci xasida yi ko defee ngeen xaar ko incha allah mu ngi ñëw